masinba joona suubu leen dem gaar ba jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Falilu jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Falilu guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Falilu yaaro ci mboolem lawlu yow Falilu yaay Mustafa yaay Muntakal yaay waliyu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين أما بعد ورضي الله عن عبد الله وخديم رسوله صلى الله عليه وسلم شيخنا شيخ أحمد بن خادم الرسول مكي ñoo ngi leen di nuyu bu baax ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi nga xamante ne bii yéenay teewlu sunu site bii di Gëstu Xam-Xam TV ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën di nekk ci àdduna bi di topp sunu ay programme dellu siwaat nag comme jotaay yi nga xamante ne bii baaxoo nañ koo ànd ak yéen sunu jotaay tey bii nag mu nekk jotaay boo xam ne jotaay bu ràññiku la ñu dippee ko maanaam plateau spécial ci bis bu màgg bi nga xam ne ñoo ngi koy dëgmal rawatina yoonu murit muy Kazu Rajab ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Rajab muy guddi googu. Kazu Rajab nag buñ ko waxee mën nañ cee wax lu baree bari mu nekk loo xamante ne bi itam yàlla jagleel na ko sunu borom subhanahu wa taala ay ngëneel ay itam ak ay jagleel mu nekk loo xamante ne bi itam feddaliku na lool rawatina ci yoonu murit. Kazu Rajab nekk weer benn ci weer yi nga xamante ne bii mooy weeri borom bi subhanahu wa taala comme ni ñu ko alquran waxee li mu weer yi day fa borom bi subhanahu wa taala fukk ak ñaar la waaye mu am ñeent yum ci génne yoo xam ne moo ngi ko tuddee weer yi ñu wormaal yooye nag weer wu màgg wu tedd wi nag bokk ci ñu fas yéene cee waxtaanee tey jii nag def ci plateau spécial kon ñu tuddee ko plateau spécial ci Kazu Rajab ngir waxtaanee yu ni mel yéen mbokk yi nga xamante ne bii yéen ñu teewlu ci site bii di Gëstu Xam-Xam TV ñoo ngi ci ànd ak ay kilifa yu tedd waaye itam ay boroomi xam-xam waaye itam ak ay gëstukat yoo xamante ne bii fànn gi te mooy wàll gi ñu leen soxlaal mate nañ ko ba mu mat sëkk. ci noonu danañ ci ànd ak sunu sëriñ Chouaïbou Bousso ñu gën koo xam ci sëriñ Abo waaye itam danañ ci ànd ak itam alxaaji sëriñ Ndiaye di ci ànd itam ak sëriñ Modou Diop mi nga xamante ne bii itam war nañoo mën a defal ab taxaw seetlu ak itam njàngat ginnaaw li nga xamante ne bii moo ruusee ci waxtaan bi ci mu war koo tënk am itam gan gu tedd goo xamante ne bii balaa waxtaan bee jeex incha allah danañ ci ànd ak moom xam naa mu ngi ci yoon bi dafa ak seegu ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax a baax di leen ziar kon ni ñuy tàmbalee rek mooy ci sëriñ Chouaïbou Bousso sëriñ Abo moom la ñuy njëkk a nuyu sëriñ Abo ñoo ngi leen nuyu di la bàyyi itam nga daal di nuyoo ak mbokk yi nga xamante ne bii ñoo teewlu site bii di Gëstu Xam-Xam TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulil amiin sayyidina wa mawlaana Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkiin. mbokk yi tedd ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar waa plateau bi ñu ko seqal ñëpp di ziar ñi seetaan ak di topp si bi nga xam ne Gëstu Xam-Xam nga xam ne tur bi macha allah am solo lool yàlla ko suñu borom def muy turam di dalal mbokk yëpp xam nga ko si Moustapha Diop ak si ñi nga xam ne ñoo ci nekk ak gan yi tedd yi nga xam ne ñoo seqal ñu jotaay suñu alaaj bi woon foofu rek waaw salaamaaleykum jërëjëf sëriñ Abou kàddu yi am na solo lool waaye itam ci nuyu bu am solo boobu kon
Sëriñ Abo moom mooy ki nga xamante ne bii sunu gan bu njëkk ñu fas yéene ànd ak moom séq ak moom waxtaan ci laaj ki tontu waaye ngir door suñu laaj yooyu junj nañ ko sànq ci bi ñuy door tàmbali bi mooy jëmmi weeru rajab ku ko wax xam ne am na benn wàccuwaay boo xamante ne bii am na ko lool ci lislaam kon dañuy wax ne weeru rajab shahru rajab munasaba amma bu nekkee loo xam ne xew-xew la boo xam ne dafa généraliser mu nekk weer boo xamante ne bii itam am na ay ngëneel waaye itam am na ay jagleel yoo xamante ne bii borom bi subhanahu wa taala maanaam jagleel na ko kon laaj bu njëkk mooy boo ñu doon xamle jëmmi weeru rajab bi sifa amma ak li ko ñeel ci ay ngëneel ak li ko ñeel ci ay jagleel sëriñ Abo. waaw jërëjëf suñu laaj bi ñu ngi lay nuyu bu baax di leen ziara waat ni nga ko waxee rek mooy ni weeru rajab weeru siiw la weeru màgg la nga xamante ni buñ demee ci alquran karim dañu fekk suñu borom bi wax ni dafa am weer yoo xam ne dañu tudd al ashhurul hurum weer yoo xam ne dañ leen a wormaal dañ leen di teg foo xam ne teguñu fa kenn loolu nag boo dee seet nekkul ci weer yi kese la waaye day mel ni suñu borom lépp lu mu sàkk rek am na lu mu ci jël teg mu nekk ca kanam ba ci nit ñi yonente yi ba ci ñu simple gaa yu baax yi ci weer yi noonu la suñu borom tànne ñeenti weer ngay weer ñu ngi tudde weer yu wormaal te mooy rajab bokk ci ñu ngay wax rajabul fard moom dafa wéet nekk ci ñetti weer yu taxuloo gis nga boo gisee ne sul xijja sul xijja muharram ñoo taxaloo rajab na ñuy wax rajabul fard kon wéet bi wéet ci biir al ashhurul hurum yi rek beneen ngeneen bi loolu nag nekk weer wu màgg nekk weer woo xam ni weer wu yàgg fonk la weer wu yàgg bàyyi xel ba njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax di ñëw jamono daf fekkoon ci arab yi ñu fonkoon weer wi lool ba ñoom kenn nga xam ne arab yi moom nit yi xeex ak nit yi jafe-jafe yàgg naa doon ci ñoom ñu musaan ak ay nekk seen jafe-jafe seen xeex seen i xëccoo ba rajab dugg dañuy dakkal lépp ba weer wi jeex ngir màggal weer bi buñ ci musaan tool tamit ba am jafe-jafe nit ñi bëggoon a dem Màkka bëgg a siyaare seen xërëm yi daan ziyaara foofu ñañ daan tere bu weer bi musaan yëg dañ leen di ubbil ñëpp ñu mën a ñëw ziyaara ngir màggal weer bi bu weer bi xasee jàll nag kuñ ci tooñoon nga fay njëkk weer yu jot lañ doon jotee lépp daal ñuy continuer kon ñu weer la mu màgg ci njëkk lislaam bi ñëw loolu boo seetloo kon njëkk lislaam bi ndax dañ daan wax ni weer la woo xam ni bu dikkee maanaam ay ngëneel day sotteeku jaahiliya yam njëkk lislaam bi ñëw ñoom loolu lañ gëmoon te niñ ko xamee ci lislaam nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dafa ñëw ngir indi lu baax fépp fu mu fekkoon lu baax rek te nekkul lu ñaaw dafay saxal yàlla suñu borom dafay sax ni ko lii lu baax la mën nañ cee sax loolu moo taxoon bi mu dikkee yonent bi ñëwee fekk weeru rajab nekk weer woo xam ni weeru màggal la weeru am ngeen suñu borom digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu toppatoo loolu mu nekk weer woo xam ne day continuer ci lislaam nekk weeru màgg weeru bari ngëneel ba loolu sax tax na ab xew-xew bu màgg-màgg am ci lislaam te ñëpp xam ko te mooy al isra wal mi'raj te ñu ko digg rañaan bi loolu nag nekkaat lu am solo loo xam ni ginnaaw weer wi nekkee weerul xurum bokk ci ashurul xurum yi ba pare boobu dafa ñëw nag gën kaa joxaat beneen ahamiya beneen importance beneen yitte bu am kawe lan moo tax ndax kenn ku xam na ni al isra wal mi'raj lu ci kimtaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk ci gën a màgg ci lislaam bi loo xam ni suñu waxtaan yonente bi suñu waxtaan lislaam ñu te ñàkk ñu di ko waxtaan waaye nag nekkul ni dem gi rek a yéeme waaye nag li ci toppaan mooy ba mu demee lépp indaale nga xam ni xëy na mbokk yi den ci gën a ñëw gën ci yaatatu mooy julli ñëpp xam nañ ko ak tukki ba nam demee xar baax yi ci am ak ni ko suñu borom tuddee ci alxuraan wax ni subhaanallazi asraa bi abdihi laylan minal masjidil haraam ilal masjidil aqsaa nga ne borom xam ne sax dañu àgg wax ci ni yonent bi dafa am sharaf dafa am foofu tedd nga lu rëy a rëy mooy suñu borom wax di wax ne subhaanallazi asraa bi abdihi sama jaam tudd gi mu tudd kenn nga xam ne suñu borom màgg gi mu màgg ak sañ gi mu sañ lépp sharaf la ci yonent bi mun sama jaam bi li nga xam ne ni sang bu nekk boo waxoon ne yow sama jaam bi da ciy am sharaf yonent bi loolu kon day wane ak màggaay boo xam ne am na ko suñu borom ba mu tukkee ci rañaan gi xew-xew yi ci am lépp di wane imaamatu nabi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem yonente yëpp ak mbooleem yu baax ñëpp kon suñu alaaj bu ñu mënee wax loolu comme loolu rek bu ñu waxoon ni rajab al isra wal mi'raj rek am na ci day mel ni loolu doy na sëkk waaye am na yeneen gëneel yu bëree bëri yoo xam ni am na ci
weeru rajab ba tey ndax buñ xoolee dañuy wax ni weer la woo xam ne nii su ñëwee ku ci def lu baax suñu borom day ful bu fekkoon suñu borom day fay ci yenn weer yi benn boo defee ci weeru rajab da lay fay fukk ngir màggaayu weer loolu moo tax nit ñi di ci taamu di ci woor ak di ci def yu baax yi ñu ci baaxoo def bokk na ci ba tey yi nga xamante nii day wane màggaayu weer yi ku ci def loo xam ne safaan bal ba tey noonu la mbugal ma wala noonu la jafe-jafe ba wala noonu la bàkkaar ba di yokkoo li nga xam ne noonu la weer yu màgg nga xam ne weer yu màggaayam day tax nit ki lu mu ciy def ci lu baax day nekk loo xam ne nii day gën a yokk noonu li nga xam ne ba tey noonu la ciy defee safaan ba tey noonu la ci suñu borom gën a bindale ay bàkkaar loolu moo tax nag al isra wal mi'raj bu mën a si ñoom ba ñoo xew-xewi lislaam yi ëpp solo wala yi ëpp solo ci weeru rajab nga xam ne ashurul hurum yëpp am nañu waaye nag moom dafa ñëw wéet ci xew-xew boobu mooy al isra wal mi'raj al isra wal mi'raj borom xam-xam yi wax nañu ci wax bu bare waaye liñ ci mën a gàtt rek ab tussire bu yéeme boo xam ni monsieur suba gis monsieur suba dégg monsieur suba xalaat lu ñuy dem te xista boobu ci la tudd Abubakar Siddiq sax day mel ni ci la ñëwee Saddiq bi wala Siddiq bi ci lañ ko tuddee ndax yonent bi dañuy wax ni diggante Makka ak Baytul Maqdis dañuy wax ni bu njëkk arab yi ñoo ko am ndox ma toll ci weer nga xam dañoo jógee Makka yi war gileen jaar Arabie Saoudite Hijaz jaar Ordon door a dem Baytul Maqdis mooy jamono bi fi ñuy xëccoo Israël Palestine yonent bi benn guddi rek mu ñëw rek xëy suba rek ni demoon naa di Baytul Maqdis jóge fa dem ci pays suñu borom bi ñu bari di ko reetaan ni loolu moom nu mën a nekk am kenn ko wax ni Abubakar ba mu ko déggee ni bu fekkee moo ko wax di dëgg la kon ñu tudd ko dëggalaa kon bi ki nga xam ne dafa dëggal moom mooy ki nga xam ne moom dafa xam yonent bi di wax ay caaxaan waaye lii tegtale ni loolu lu wér la ak liggéey lu bari na borom xam ne wuute nañ ci ndax yonent bi dañuy rañaan ruuxam kese demam wala jëmmam ak ruuxam dem waaye ñu ngir bañ a guddal ci wax jooju dañuy wax ni li gën a nopp dañuy wax ni jëmmam ak ruuxam ñoo dem ndax suñu borom bañ wax dañuy bi abdihi waxul bi ruuxi waxul leneen waaye dañuy bi abdihi kon te bu ñu waxee abdi jaam day boole ruu ak yaram kon dañuy def yonent bi ba muy rañaan ñaaram yëpp moo demoon dafa rañaane woon jëmmam ak ruuxam nga xam ne comme ni lin la jógee Màkka dugg ci li ñuy wax al buraq boo xam ne wax nañ ci ni xeetu daabal waaye li ñu ci mën a gàttal rek ngir waxtu bi mais na wax ni waruwaay la boo xam ne suñu borom moo ko tàggatal yonent bi suñu borom ak yonent bi rek ñu ko gis ñoo xam na mel yonent bi jógee ci dem jógee Màkka ci masjidul haram dem Baytul Maqdis toll ak Palestine wala jógee ci Baytul Maqdis dem ci pays suñu borom bi pays suñu borom ba àgg ci daye boo xam ni mook suñu borom rek ñoo xam jëgawaay ba mook suñu borom rek ñoo xam suñu borom nañ jege pays bi ba mu àggee suñu borom nag teral ko ñi nga xamante ni noonu la fonk yonent bi teral bi mooy lan jox ko sëriñ bu màgg bu mat te mooy julli ñi julle jàngal ko fa nan la ñuy jullee yonent bi moom it daal di suñu borom mën ko fa daraja boo xam ne jiitu na ko mbooleem yonent yëpp nekk seen imam te mooy mu jiitu leen fa julli kon di leen jàngalaat foofu kon nekk bi mu nekk xaatamul nabiina wal mursalin wala xaatamul anbiya kon loolu rek day tegtale ni loolu moom it ba tey ab garaat la ab dayal boo xam ne suñu borom jox na ko kon suñu adaaj bi ñu ne gàttal daal mënees naa wax ne rajab ci lislaam weeru màgg la weeru am ngëneel la ci jëf weeru am ngëneel la ci xew-xew dafay ci xew waaye weeru am ngëneel la ba tey ci ay jëf yoo xam ni jàng bu ko defee suñu borom fay ko ngir màggaayu weer wi nga xam ne nii safaan ba tey bu amee noonu lay xewe kon daal loolu mënees naa wax ne kii daan la ci weeru rajab ak xew-xew yu bëree bëri nga xam ni moo ngi amee woon nag ci atum ñaareel bi ci hijri bi yonent bi demee jógee Màkka dem Madina ba ci atum ñaareel bi ci loolu door am xam ne kon jàpp nañu suñuy feete rajab dañuy feete waale ganek àddina julli ci nii ñu koy defee ci jamono bi xam ne mooy ba tey ñaari mbir la suñu jàmbaar yi nga xam xëy na gars yi dem ci dikk sëñ Cheikh Mouhamadou Fadil ba tey bu ci xew la waaye noonu mu ci xew ba tey moom it rajab weeru julli la weeru ngeneel la weeru màgg màgg kon xam naa mees naa jox kàddu gi rek ba jeex asalaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëriñ Chouaïbou Bousso suñu abo am na solo lool macha allah kon mu mel ni wàccuwaay bi nga xam ne rajab am na ko maanaam bu ñu ko doon jàngalee bi sifa amma def nga ci benn nubda taarifiya qasira boo xamante ne bii waaye chamila la ñuy wax dafa làmboo daal di daj kàpp kon ku diglu lii da nga am maanaam benn xalfiya
profil bu am solo ci li nga xamante ne bi moo di liñ bëggoon a xam muy weeru rajab ak li nga xamante ne bi am na ko ci ak wàccuwaay. kon mbokk yi nga xamante ne bi yéen a ñuy teewlu ci chaîne bi di Gëstu Xam-Xam TV ñuy ànd ak yéen di leen fàttali na ñu ngi ci sunu plateau Gëstu Xam-Xam waaye itam ci sunu plateau spécial Kazu Rajab ngeen di ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Fall ci kàddu gi waaye itam ci xarala gi seen mbokk Cheikh Moustapha Diop ak seen gan yu tedd yi nga xamante ne bi ñoom la ñu nekk ànd ak ñoom. kon ginnaaw bi ñu jógee ci sëriñ Abou Madiyana Souhaïbou Bousso dañuy ñëw rek ci sunu mbokk alxaaji Sëriñ Ndiaye moom nag comme ni ma ko waxee woon sànq rek muy gëstu saa su ne nekk boroom xam-xam dëgg yàlla nekk itam mu saqaf yaatal gëstoom lool xóotal ko lool waaye itam ci anam gu ne fànn gu ci nekk nag dajee nañ ci ay barab yàlla suñu borom boole ñu xam ci moom lu baree bare dëgg yàlla am mbégte bu baax a baax ak contentement di ko dalal ci li nga xam ne moo di suñu plateau. kon laataa ñu ñëw ci laaj bi rek alaaji sëriñ ñoo ngi lay nuyu ba noppi di la bàyyee ak nga daal di nuyu mbokk yi nga xamante ne bi ñooy teewlu chaîne bi di Gëstu Xam-Xam TV. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alladi faddala ashhur alxaram ala saa'iri shuhuril aam wa qassaha bi mazidi al-ajlaali wal ikraam wa ashhadu an laa ilaaha illa allah wahdahu laa shariika lahu fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asmaa'ihi al-husnaa wa sifaatihi al-'ulaa wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu abaana li ummatihi ashhur al-haram wa hazzaraha min al-zulmi fiihaa wa ikhtilaafi al-anaam sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi al-barara al-kiram waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida suñu maam moom maa ngi lay ziar lu bëri di la nuyu di kontaan lool di bég ci bokk ak yow jotaay bu ñu mel ndax loolu fa tabarakallah suñu mbégte lay doon ndax fi nga toll ci xam-xam fi nga toll ci gëstu bokk ak yow moom daanaka du ne waxtaan lay doon waaye jëli bind lay doon li ki noonu macha allah muy nuyu Serigne Souhaïbou Bousso di macha allah borom xam-xam boo ko digloo rek da ngay jëriñu ci moom noonu lay nuyoo suñu Modou ak seen Moustapha di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngeen ñëpp ñoo ngi topp ak di ñu bàyyi xel ci Gëstu Xam-Xam TV jërëjëf suñu maam. ok jërëjëf alxaaji Sëriñ am na solo di am mbégte bu baax a baax di am contentement bu baax a baax yow itam di la delloo sharaf maanaam saada boobu wala honneur boobu nga xamante ne bii jëme nga ko ci ñun. ginnaaw nuyoo bi nga xamante ne bii jëmale nga ko ci mbokk yi nga xam ne ñooy suivre maanaam ñooy topp jataay bu tedd bi waaye itam ci chaîne bi di Gëstu Xam-Xam TV. ba tey ñu nekk ci plateau spécial la ci Kazu Rajab kon ginnaaw bi ñu àndee ak suñu Souhaïbou Bousso wax nga ko ku dégg ni muy waxee rek xam ne borom xam-xam dëgg waaye itam ku xóotal te yaatul ak gëstoom moo doon wax. kon moom dikk naa ak ñun ci li nga xamante ne bii moo di wàccuwaay bi nga xam ne weeru rajab am na ko li mu am ci ay ngëneel waaye itam li mu am ci ay jagleel. kon laajum ñaareel bi nga xamante ne bii bi loolu jàllee bëgg nañ koo xam mooy gis nañ ne weeru rajab ginnaaw ngëneel yi wàccuwaay bi mu am waaye nag dafa feddaliko ci li nga xamante ne bii moo di yoonu murit bu ñu waxee weeru rajab rek képp ku di murit rawat na ci dëkk bu sell bi di Touba. maanaam dafa mel ni beneen événement lay doon ci yow waaw daanaka bu fekkonte ne bi nekk na munasaba am rek waaye itam nekkaat na munasaba xaasa ci li nga xamante ne bi moo di murid. jërëjëf sëñ Maam Mor macha allah di santaat bu baax di nuyuwaat sunu mbokk Serigne Souhaïbou Bousso macha allah ni ñu ko waxee rek ci weeru rajab weeru ngëneel la weeru barke la ndax yi ci xew a bëri ñu ko leeralee yàlla la ko ci israa wal mi'raaj xaswatu Tabuuk fàttu gi ubbi Baytul Maqdis yooyu yëpp nga xam ne ci la xew waaye dafa amaat munasaba xaasa loo xam ne te wolof danaan gën a jege gën a yeew nga xam ne ñun li tax ñu gën cee yaay mooy dañ cee am yi nga xam ne wax nañ ko ba noppi amaat ci yeneen jagle ndax ci weeru rajab ci la kàngam ci Afrique sowu jant feeñ koo xam ne bi nga xamee ne ñëw na macha allah mbégte jaam ñëpp lay doon. te ci kanam incha allah danañ xam ne
moom kenn la woon ci cadre yi nga xam ne gannaaw yàlla bu Sénégal amee tey ñu naan Sénégal mel na yeneen réew yi mooma gannaaw yàlla bu ñuy tudd Touba lu bëree ci moom la ko suñu borom jaarale ci ay réalisation yu ci def xam naa bu sa laaj ñëwaatee rek incha allah ñu gën a yaatal kooku noonu muy Cheikh Mouhamadou Fadal waaw kon loolu daanaka foofu la ñuy sax gën a wéy ci yow kon bu ñu waxee loolu kon dafa mel ni am na ak jagleel ci mu nekk munasaba xaasa ci yoonu murid wax nga kàngam borom xam-xam waaye nit koo xamante ni bi dañuy wax ne marqué na jamonoom ñi mu bokkaloon jamono ñoom ñëpp wegoon nañ ko joxoon ko wàccuwaay bi nekk doomu kilifa nekk doomu soxna waaye itam ay injaazaat ay réalisation yoo xamante ne bii def na ko mu am solo maddiyan wa maanawiyan la ñuy wax waaw yoo xamante ne bii def na ko moom Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké xam naa kon foofu dañuy porox ndolloo rek ñëw ci beneen laaj bi kon buñ tuddee jëmm jooju muy Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké kon dana war ñu xam mooy kan Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké moom amoon na wàccuwaay bu mag a mag boo xamante ne bi amoon na ko ci xolu murid yi ñu bëggoon ko soppoon ko soppeel goo xamante ne bi mën nañ ne soppewuñ ko woon kaneen ku dul moom kon loolu lu ko yàlla jagleel la cofeel googu nga xam ne murid yi joxoon nañ ko moom Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké waaye itam amoon na relation ak way juróom wu tedd yi di Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké amoon na maanaam itam ay relation ak way juróom wu tedd yi di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kon léegi ngir nga mën ñoo xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké kon gani addunaam géeg ay waajuram ak ña ko meññ ak yu ni mel ak yenn ci xëy na ay xasaais wala ay fadail yoo xam ne moom Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké am na ko te wuyoo na tur bi nga defal ñu benn nubda qasira benn ci dundu Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké. jërëjëf sëñ Mamour Cheikh Mouhamadul Fadil wala Serigne Fallou ni mu gën a siiwee ci suñu réew mi mi ngi gën a jamono 1989 am ñu ne 1889 am ñu ne 1886 ndax li tax ñu ne 86 te nekk loo xam ne suñ Ahmad Wafaax yi da koy dëgëral dane bi nga xamee ne sëriñ bi ma ngay dem ca yoonu géej gi 95 boobu juróom-ñeenti at yu yées tuuti la amoon loolu day dëgëral bi nga xam ne muy riwaaya bi wax ne sëriñ Fallu 86 la moom nag mu jógee ci maanaam li ñuy tuddee Shams wal Qamar maanaam ñaar ñoo xam ne moom macha allah tabarakallah doy na sëkk ñu ne kan mooy sa waajur nga ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba mooy sa waajur bu góor kan mooy sa waajur bu jigéen nga ne Soxna Xawa Bousso bu Serigne Bousso bi kon moom ñaar ñooñu nga xam ne Shams wal Qamar maanaam fi nga xamee ne fa la baax yam fa lañ tàmbale ñaar ñooñu ñoo ko meññ muy Serigne Touba mi nga xam ne Maam Mor Anta Sali mu Maam Balla mu Maam Maharam ak Soxna Xawa Bousso mu Serigne Bousso bi te Serigne Bousso bi moom ñëpp xam nañ ne mook Soxna Jaara Tuubaa ñoo bokk nga xam ne kon Serigne bi moom Serigne Fallou gannaaw bi nga xamee ne maanaam Serigne bi da koo meññ dafa nekkaan bokkam ci ay anam yu bëree moom nag mi ngi guddi àjjuma moom Serigne Fallou guddi àjjuma la juddu ci Kazu Rajab ñu ko waxee rek ci ñi ne 1886 ñi ne 1889 waaye ñu ngi ko defee Daaru Salaam la ko defee boobu fekk Serigne bi toxu si na Touba gis na Touba ndax nee nañ 87 la gis Touba 1887 88 mu sanc fi moom waaye boobu njaboot gi ñëwagul kon ñi nga xamee ne maanaam moom lay gën a àdduna boobu Serigne bi seen tëgg Touba waaye jamono jooju mi ngi Touba ci la ci Serigne Dame Abdourahmane lu ñëw gis sëñ bi yëgal ko Serigne bi boobu dafa dégg naa ba ne dane nañ ko woorloo dañ Serigne Fall dafa gën a jamono rek waaw tabarakallah ci noonu ci la Serigne bi waxee ne yéegal ko sallallahu alayhi wa sallam ci Serigne Bousso bi moo ko tudd léegi ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nañu fondé ci noonu ba mu demee ba toll fi nga xam ne bu fa doomu soxna yëpp tollee dañoo war a xamlu maanaam jàng alquran ci la ko Serigne Touba dalalee
bi ñu ko dalalee ba noppi nee nañ ñu ko dalalee Daaru Rahman daal koy jox Serigne Dame Abdourahmane Lo kon Serigne Dame Abdourahmane Lo moo jàngal Serigne Fallou xam-xam gannaaw ba mokkalee nag ci la delluwaat ci nga xam ne maanaam mooy bàyyi taxam ba Serigne Ibrahim Maam Cerno Faati mu jàngal ko leen ci xam-xami charia ak arabiya gannaaw loolu ci la demee ci borom saam bàyyi taxam moom it mu jàngalaat ko leen ci ay xam-xam nee nañ jàngal na ko naxwu ba alfiyatu nu Maalik moo ko jàngal ba mu àgg baabu naxte gannaaw loolu Serigne Mbacke Bousso jàngal na ko nga xam ne daal boo déggee ñi nga xam ne nee nañ ñoo rawoon ci Sénégal daal ñoo ko jàngal moom Serigne Fallou bi nga xamee ne nag jàng na macha allah ba fu kilifa di toll fu ne rek mu raw ko ci xam-xam ci naxwu ci ulumu shar'iyya ci lépp gannaaw ba Serigne bi jógee ci géej gi bi ñuy dem li nga xam ne maanaam marxala barriya bi muy am muy bi muy dem Mauritanie ak bi muy dem Gànnaar da ko yóbbaale woon moom Serigne bi kon dafa yóbbaale woon Serigne Fallou ci li nga xam ne maanaam mooy Gànnaar ak li nga xam ne maanaam mooy Ceyeen Jolof nee nañ bis woon na leen sax woo Serigne Massamba woo Serigne Moudou Moustapha woo Serigne Fallou woo sama maam Serigne Mor Roqay Bousso xam naa maam lay doon ci Serigne Saliou macha allah mu leen woowee ne leen man de du ma magi kenn Serigne Massamba dugg na du ma nijaayi kenn du ma doomi nijaayi kenn Serigne Mor Roqay dugg na du ma kii kenn du ma bàyyi kenn boobu Serigne Fallou ak Serigne Moudou Moustapha daal di dugg man daal jaamu bi yàlla laa boo xam ne li ma yor lépp yàlla la te yoruma dara loo xam ne day dem ci mbirum mbokkoo wala dara ndax bi mu waxee loolu Serigne Fallou ci la ko waxee ne ko jaay naa sama njureel jëndee ko ak taalibe wax ci xasida bu am solo macha allah xasida bu gudd boo xam ne ñu tàmbale naan ko yaa ayyuha shaykhun nafisu murtaja yaa fatihan ma qabla kaana murtaja subhtu bunuwwati bil alala lakum li kay ahda bi xari xaada min baxdi mastaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni fadaqbaluha ya malasu karama rasimu bayna al baraya alama jaahi maxdumukum al mufaddal kala awaaxiri mahmudan bi sallallahu alayhi rabbuna wa sallama wa alihi wa sahbihi wa karima xasida gi ko sëñ bi biiree moom ko koy topp da ko bindal fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun maanaam lii daal liñ ci mën a amee ci ngëneel ak ci kii kenn mënu koo xam wasalaamu aleykum yasurrukum wa yanfa'ukum wa laa yadurrukum abadan ne ko lii nag moom da leen di bégal di leen jëriñ waaye du leen masoloo kon loolu daanaka mën nañoo wax ne noonu la demee ci ak taalibe kon li mu yor nekkul ne nekk gi nekk leeru sëriñ bi moo ko may waaye dafa jaayoon li nga xam ne mooy njureel gi jëndeeku taalibe daanañ wax naan sax da doon wax naan moom lépp loo xam ne dañuy tudd sëriñ bi di ko tudd rek bëgg na nee na da doon mbébét sax ñu koy wax naan ko yow Samba Sura Bali bi siñ bi wala ci nii continue Samba Sura Bali ak a neexoon mu bokk ci Samba Sura Bali nga xam ne kon sëriñ bi moom taalibe la jàppee woon boppam te digganteem sëriñ bi noonu la ko daa doxee gannaaw ba ko sëriñ bi maanaam tàggatee nag ci li nga xam ne maanaam moom ruuxiyan ba noppi da ko woo moom ak Cheikh Mouhamadou Moustapha 1913 digal leen ak Serigne Massamba Mbacke ak Serigne Mor Roqay Bousso ak Serigne Massamba Kandi ak sama maam Serigne Birahim Ndiaye mu digal leen ñu sanc ay dëkk wër Serigne Mor Roqay sant woon dëkk Serigne Fallou sanc Ndindi Serigne Mour Moustapha sanc ak sunu maam muy Tundóori Serigne Massamba Kandi sanc Daarul Xadim Serigne Massamba sanc Daarul Karim Serigne Birahim Ndiaye sama maam fi la sanc loolu Taysir muy Taysirul Hasir li ci yéeme mooy loolu jamono jooju Serigne Fall ak Serigne Mour Moussa ñaar fukki at ak juróom dong lañu am nga xam ne maanaam bu weesoo loolu lépp ba leen Serigne bi tàggatee ba noppi da leen a teel a responsabilisé waaw da leen a teel a jox ay masuuliya mu sanc foofu noonu def ko muy daara di fa jàngale xam-xam macha allah ak li nga xam ne maanaam mooy alquran moom nag Serigne Fallou laata may ñëw ci digganteem ak sëñ bi dëgg-dëgg sax gannaaw maanaam ndax am na luñ ci tudd ne moom moo ko yor waxiyan danañ ñëwaat nag ci xalaaqam waaye dafa nekkoon nit koo xam ne borom xam-xam la woon borom xam-xam bu sell nit ku ñaw ku xarañ nekk xakim nekk ku am yërmande yi jaam yi nekk koo xam ne ku mosaan a ñëw ci moom di am looy jooytu rek
maanaam booy dem moom da nga koy maanaam day fekk sa aajo faj muy aajum adduna mu jëm ci maddiyan maanaam koo xam ne dafa am aajo yoo xam ne maddiyan wala mu jëm ci xam-xam wala mu nekk sax aajo jeneen aajo kon kooku mooy Sëñ Fallu moom nag dafa am loo xam ne maa ngi ko doon junj li ñuy tàmbale mooy suñu borom da koo jagleen yoo xam ne da koo def bokk na ci mooy sëriñ bi Sëñ Fallu bind na Sëriñ Tuubaa ñeent fukki kaamil waaw maanaam dadaa def am jëm bu daan ñëw di joxe àddiyee mbayam maanaam da koy boole ko kaamil def na mu def ko ñeent fukki kaamil yoo xam ne def na ko bi ci ëpp solo mooy am na yaar yoo xam ne sëriñ bi da ko mébétoon ba way ko maanaam bind ko ci xasidaam Sëriñ Fallu moo ko defal am na fi mu waxee ne yasuuku nii moo kii waaye ne lam ara waram aral madinati munawwara nga xam ne maanaam sëriñ bi mi ngi doon am lu ko kii ci zahir ci baatin moom xam nañ ne moo gën sallallahu alayhi wa sallam ñoo dëkkoon ca waaye ci li nga xam ne maanaam mooy baatin ci zahir maanaam ñàkk a ziar gi ñàkk a ziar yonum sallallahu alayhi wa sallam ziar dëkkam ba muy madinatu munawwara aj Màkka nekkoon na loo xam ne kii woon na ko loolu nag Sëñ Fall moo ko àggalee 11 1928 kon loolu ci dem leen Sëñ Fall ne bokk ba mu àggee mi nga wax naan xasabtu siyaaratan nabil karimi bila zadin ani cheikhil xadim nga xam ne ajalul woon boppam sëriñ bi la doon ajal waxatul moxrixaati fasalamat nii ba waa qoxa waqibtu ani nadimi waxamdu zadi axbahu kulla sayin isa kaanal xudumu anil karim isa kaanal xudumu alal karim dégg nga mu ne waxamdu zadi axbahu kulla sayin isa kaanal xudumu alal karim loolu bi nga ko wax bi nga xamee ne maanaam kii na mi ngi aj Màkka ba nga xamee ne nag dem na ba àgg ci Madinatu Munawwara nag ne fa min Tuuba bi Taybata qad nazalna nusula sayyidi sahmil humama fa man zaara al habiba wa saahibayhi fala baxsan yaxaaf wala madama nga xam ne loolu bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi mébétoon na ko te Sëriñ Fallu moo ko defal ba muy dem mi ngi ànd ak ki nga xam ne mooy Maam Cheikh Anta ànd ak ki nga xam ne maanaam mooy Sëriñ Mbàkke Buso ak yeneen i kilifa bokk na ceet li nga xam ne ngir wax maanaam diggante ak sëriñ bi leneen loo xam ne sëriñ bi bëggoon na ko te moo ko defal muy xam ngeen ne ñëw na ba tàyyi ci ay xasida sëriñ bi di junju maanaam li nga xam ne maanaam mooy juwaam ji xam na fi muy waxee naan rabbi stajib wal tukammil ma nawaytu la daa tuubal la si bëgg a tub naa fii ka bunyaana am fi muy waxee wax fi liman banaw banaa ahad rafiya wax fi liman amarahum biha jamia am fi mu waxee naan wali jamihi man ahanahum ala binaika lasi bi fadlika ahtara nga xam ne moom yàgg naa bëgg li nga xam ne maanaam mooy jumaa ji bay ñaanal képp koo xam ne maanaam jàpp nga ci sax muy tabax wala digle wala dara suñu borom jéggal la ak di ñaanal suñu borom àggale li nga xam ne mooy liggéey bi Serigne Fall moo ko àggale 1963 moom Serigne Fallu loolu it te ci li ci yéeme mooy Serigne Mourou Moustapha bi mi fondement jumaa ji lépp da koo tegoon ci ndigalul Serigne Fall nga xam Serigne Fall moo gas fondement moo yëg ci kaw sooral la moo tàmbale moo àggale loolu li nekk lu yéeme ba mu ñëwee bi muy kii jëlee naa ci sama waajur mu jëlee ci Serigne Ousmane Bousso nga xam ne moom Baye si Ndiaye sama maam ñu taxaw woon ne Serigne Fall la ñeneen Serigne Fall da koo wóolu bi ñu ñëwee ñu dugg ci jumaa bi ñu ñëwee ba tolloog fii Serigne Diop Mbacke xam nga woyoon caabi jumaa ji fi mu daa toog man nag Ousmane yemal foofu nee na mu àgg ci biir dugg daal di jël caabi bi ubbi jumaa ji dugg ci biir ba mu duggee ne asalaamaaleykum wax ca kaw moom Serigne Fall nuyoo nee na si Ousmane nee na boobu maa ngi dégg riir mu am doole mu ànd ak walis ñëw jàpp sama nopp yi boobu sikk sàkkuwu ma ne Serigne Touba moom koy fay nuyoo ba mu génnee ca la waxee woon ba itam si yooyu naan kama kunta ta'uula yaa xadima bihi kunta fii daarin na'iimi bokkum fii ni'matin abadan muqima mu'aafan murtadan cheikhal xadimi ne ko daal ni nga xamee ne noonu nga ko bëggee woon ni nga xam ne noonu nga ko yaakaaree woon daal jumaa jaa ngi nii maa ngi ci ndokkeel yàlla nga woy di am xéwal fa nga nekk fa tabaarakallaa di ànd ak li nga xam ne moom demante kon daal bu ñuy wax diggante ak Serigne Touba ñaar yooyu mën nañ ko cee tudd ñetteel bet mooy dafa nekkoon Serigne Touba maanaam da ko wuutu woon te ak yan jamono la ko wuutu woon gannaaw ba nga xamee ne Serigne bi jógee na fi ñu teg ca tuuti ñaari at ñetti at crise mondiale am 1929 1930 dëkk bépp yëg ko crise boo xam ne dafa sonaloon dëkk yu mag yi moom boo ñëw dëkk yu ndaw yi yëpp yëg ko ñuy wax ñuy jooy crise mondiale bi
jeexagut am leneen lu ñëw lu ci tab mooy guerre mondiale 39-45. 1945 boobu nag ci la Serigne Fallou ñu ñëwee ne ñetti raay yi dana fi jógee ràmm rafle rakkal ba mu ñëwee te at moom ñëw noonu at moom la guerre ba jeex at moom ñëw noonu at moom la guerre ba jeex mu jógee ci xéewal ga macha allah saawaan baawaan kon bu ñuy tënk mën nañ ne Serigne Fallou maanaam li nga xam ne mooy digganteem ak Cheikhul Khadim loolu la demee woon loolu nag day tontu li topp mooy li tax maanaam mu sax ci xol bi ñëpp mooy Serigne Fallou aajo bu mosaan ñëw ci moom rek da koy faj te ba mu fa nekkee tabaarakallah macha allah dëkk bi demoon nañ ba xéwal yi dafa saawan baawan ndax maanaam lépp loo xam ne jëm na ci ruuxiyan boo ñëwee mu faj ko lépp loo xam ne jëm na ci maddiyan boo ñëwee mu faj ko macha allah Serigne Mamour xam naa loolu tontu nañ la yëpp. macha allah dañuy yem foofu. macha allah kon loolu daal day mel ni tontu na sax laaj biñ ci boole woon muy wàccuwaay bi mu am ci xolu jullit ñi rawatina murid yi. nga xam ne Cheikh Ahmadou Fadil am na ci sax ñoo xamante ne bii bokkuñu ci sax li ñuy wax tariqa muridiyya waaye teewul am nañu cofeel ci moom kon day mel ni daf leen a amaloon njariñ kon daal leeral nga ci lu baree bari Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké ci ak gane addunaam waaye itam waajur yu tedd yooyu nga xamante ne bii meññ nañ ko moom Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké waaye li ci ëpp solo nag te mooy lii mu am lépp amewu ko ngir ne doomi kilifa la amewu ko ngir ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mooy waajuram amewu ko ngir ne soxna Hawa Bousso mooy waajuram waaye da koo amee ci ne moom dafa liggéey dafa jaay ni ñu koy waxee sax ak njureelam jëndee ko li nga xamante ne bi moo di ak taalibe nga xam ne ci loolu la tarbiya wu sëriñ bi ak donte ne sëriñ bi mooy waajuram waaye dafa teg fële doom gi jël li nga xamante ne bi moo di ak taalibe ci la maanaam liggéey ba lii mu am lépp mu daal di koy am kon Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké wax nga ko li ci ëpp solo nga xam ne demoon na toll sax sëñ bi am na ci yoo xam ne amoon na mébét defulu ko waaye sëriñ Mouhamadou Fadil Mbacké moom moo ko àggaleel lu ci mel ni ponk boobu nga xam ne ponk bu am solo la muy juróomeelu ponk ci lislaam muy hajju baytillahi alxaram moom moo àggale mébét yooyee ba ci topp itam muy jumaa ji nga xamante bi wax nga ko sëriñ bi junj na ko ci ay xasidaam ay mbindam yu baree bari nga xam ne amoon na ci yéene lool waaye gis nga kon jumaa ji njëkk a taxaw mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mébétoon ko Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké moo ko taxawal nga xam ne kon yoonu murid fi mu toll nii lu mu am ci ay jumaa li muy bari mën nga ne loolu mooy li nga xamante bi moom moo ko meññi ba jamono jii yaakaar naa moom yoonu murid moom Sénégal yaakaar naa ne ñu fi ëpp lu ñu tabax ci ay jumaa te itam boo doon wër sax ci àdduna wër nga këpp xam naa luñ fi danañ bokk ci ñi nga xam ne ñoo fi ëpp lu ñu taxawal ci ay jumaa kon mu nekk loo xamante ne bii am na solo lool waaw xam naa ci noonu diggante Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké tàmbalee nañ ci wàccuwaayu li nga xam ne moo di weeru rajab bi mu am wax nañu itam jagleel gi feddaliku gi mu gën a feddaliku ci yoonu murid waaye itam dugg ci nag ki tax ñuy wax weeru rajab ci yoonu murid muy Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké nga def maanaam dafa mel ni xayaat Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké da nga koo tënk def ci benn nubda xasira benn taxaw seetlu bu gàtt boo xamante ne bii waaye dañuy wax ne dafa nekk lu làmboo nekk lu doy nekk loo xamante ne bii dafa daj kàpp képp koo xamante ne bii diglu nga ko kon da nga am maanaam lu yaatu xam ko ci dundu Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké te loolu lépp yaa ngi ñu ko tënkal waaw kon daanaka dañuy ñëw rek ci Cheikh Mouhamad Diop sëñ Modou boo ko defee sëñ Souhaïbou Abou Madiana Bousso jaar na fi wax ñu tënkal ñu li nga xam ne moo di wàccuwaayu weeru rajab Cheikh Alhaji Serigne Ndiaye moom itam waxal ñu itam wàccuwaay feddaliku gi mu feddaliku ci yoonu murid waaye itam dundu Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké moom itam mu daal di koy tënkiin wu gàtt kon Cheikh Mouhamad Diop kon li ñu la doon laaj bi mooy boo ñu bëggoon a defal benn commentaire maanaam benn taaliq ci ñaari parole yi nga xamante ne bii ànd nañ ci ak Serigne Souhaïbou ànd ci ak Alhaji Serigne kon commentaire ngir ñu mën a jàll ci li nga xamante ne bii moo di li ci topp. salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi lay nuyu sëñ Mamour di nuyu suñu sangu yi tedd yi ñu bokk jotaay bi sëriñ Abou Bousso ak sëriñ Cheikh Ndiaye. di nuyu itam ñi ñuy
topp ci site bi di Gëstu Xam-Xam TV. di rafetlu bu baax jotaay bi. xam naa sax mënoon nañoo wëyee di diglu ndax li fi génn moom ci diggante Serigne Abo ki Cheikh moom daanaka xawoon na ma yóbbu sax ba ma fàtte ne man ci jotaay bi laa bëggoon ngeen teew di ji ñu jariñu ci lu bari nag yaakaar naa ni itam ñii seetaan it noonu lañ ci jariñoo bokk na ci li ma ci njëkk jàngatee rek moo di ne di Serigne Abo wax ci wàccuwaay bi mu am ci lislaam foofu li ma fi njëkk jàngatee rek moo di ne lislaam day diine joo xamante ne nii ñëwut ngir sos maanaam sosul lim def mooy dafa fekk mbooleem li yonente yi indi woon te ñu jàngale ko woon ci ay diine wala ci ay téere mu boole loolu lépp xool la ca baax mu jël ko defar ko ba mu gën a baax ñu tuddee ko diine lislaam moo tax ni ko Serigne Abo waxee mbooleem lu mu fekkoon ay nit di ko jëfandikoo te muy loo xamante ne nii aayut daf koy jël moom dugal ko ci biiram waaye mbooleem loo xam ay nit daan ko jëfandikoo itam mu gis ne lu aay la da koy génne kon daa mel na kon diine la joo xamante ni dafa ñëwoon ngir raxas comme niñ ko waxee ne dafa ñëw ngir tàqale dëgg ak neen kon day mel ne dafa ñëwoon ngir segg li fi jaaroon li baax lépp mu indi ko jox ko nit ñi ngir ñu mën koo jariñoo kon loolu jàngatee naa ko ci noonu yi nga xamante ne nii noonu la fekkee weeru rajab ñu ko daa màggal ci jamono jaahiliya mu ñëw jël ko waaye tamit dañ ciy jàngale ne suñu borom lépp lu mu bind rek am na nu mu ko séddalee maanaam gën a lënt na ko ndax wolof day wax ne bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër yonente yi dafa bind lu bari 313 bindaat ay ñi nga xamante ne dañ leen a solo ñu bari lool comme ni ko tëgawali saxaar jàngalee faxakadun min al ulufi yaa rajul wa adadu rusul jiimun summa yaa baadahuma mu'malu siini faya amma jamia al anbiya wa rusul faxakadun min al ulufi yaa rajul waaye mu tànn 313 yi ñu gën ñëpp ci ñooñu waaye ci biir 313 yi mu tànn ci 25 ci biir 25 yi mu tànn ci juróom ci biir juróom yi mu tànn ci kenn noonu itam la ko séddalee itam ci weer yi tànn ci ay weer gënal leen muy weer yi ñu wax weeru koor Shaaban Rajab yooyu yëpp comme ni ñu ko xamee waaye tànn weeru koor nag mu féete leen kaw ni ki noonu itam bis yi mu tànn ci ay bis tànn ajjuma mu féete leen kaw kon dañ ci jàngatee na kon nit ñi waruñu am problème ci bu ñu gisee nit yàlla jox ko cër ñu ko iñaane ndax yàlla mooy séddalee noonu nit ki boo gisee nit ëppale la cër sa diggante ak sa borom wala ci àdduna wala fenn ci sante ko yàlla nangu ci dogalu yàlla xam ne lii dogalu suñ borom la kon loolu man dama ko ci jàngatee waaye leneen li ma ci jàngataat nag ci xam naa foofu moom li ñu ci jàngat bari na waaye ñu yem foofu rek xam naa ñëw ci ndax temps bi li Serigne Cheikh wax ci Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xamante ne nii mooy borom bis bi ñu dëgg mag di ñaan suñu borom àggale ñu ci ak jàmm te lépp luñ ci def mu nangu ko mu wax ci lu am solo lool waaye ma jàngit ci ñaar muy turam woowu ñuy woowee Cheikh Mouhamadou Fadil dafa mel ni aaya bi suñ borom di wax ci alxuraan ne qul inna al fadla bi yadillah yu'ti man yashaa wallahu zul fadlil azim am na ngëneel loo xamante ne ni nit ki du ko fàgg yàlla mooy jékki-jékki rek xool bu ko neex mu jox ko bokk na ci ngëneel yooyu mooy def bi mu ko def mu feeñ ci guddik ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab mu tommanteeg rañaan bi waaye bokk na ci ngëneel yooyu mooy def bi mu ko def mu feeñ ci bokk ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mooy ñi ñuy tudd di tudd sëriñ bi waaye bokkaat ci ngëneel yooyu itam def bi mu ko def mu sëtoo mu bokk ci waa Mbusoobe di doom ci Soxna Xawa Buso ñoom it ñu di ay sërif kon mu mel ne loolu moom fàggutee bi suñu borom la waaye ci biir li mu waxaat nag ma amaat beneen jàngat bu ma ci jàngataat muy am na aaya bu suñ borom di wax ci alxuraan ne asa rabbahu in tallaqa kunna ay yubaddilahu azwajan xayran min kunna muslimatin muminat foofu li ma ci am solo rek mooy boobu waa kër yonent bi la doon waxal waaye def na leen bu ngeen mooy tuut man suñu borom dinaa bu leen fi jëlee dinaa ko wutal ñeneen ñoo xamante ne ni ay góor lan maanaam ñeneen ñu baax alxayriya mooy ñu baax ñu yiw waaye yiw googu nag dafa tegu ci
muslimaat muminaat xaanitaat taibaat aabidaat saayixaat sayibaat muy juróom-ñaari daraja yoo xam ne bu ci nekk góorgóorlu nañ ba suñu borom takkal leen garaat boobu muy ñu góorgóorlu ba nekk ay mu'min ay mu'minaat góorgóorlu ba nekk ay muslimaat góorgóorlu ba nekk ay xaanitaat góorgóorlu ba nekk ay taibaat ba mu mat juróom-ñaari daraja yooyu mu mel ne Cheikh Ahmadou Fadil damay gis na kon boole na ñaar yëpp boole na alfadliya boole na itam alxayriya te ñaari ngëneel la yow moom mooy ngëneel loo xam suñu borom mooy xool bu ko neex mu def ko waaye am ci beneen boo xam nit kee koy liggéey ba suñu borom takkal ko garaat boobu kon moom gis naa ne suñu borom defal na ko ngëneelu fadliya waaye liggéeyal na boppam itam ba suñu borom jox ko ngëneelul xayriya mooy fi mu jaar ak sëriñ bi ci ginnaaw bi mu nekkee doom ci moom te bu toogoon rek loolu doy ko sëkk ak cër waaye mu boole ko di tarbiyewu sëriñ bi di ko liggéeyal jaay ak njureelam jëndee ko ak taalibe mbooleem li nga xamante ne nii taalibe yi daanoon ko def yëpp mu daa ko def ba sëriñ bi gërëm ko yeewi ko jox ko ndigalu sañc ab dëkk kon dee mel ne kon ginnaaw bi mu nekkee njaboot ci sëriñ bi ba noppi daa liggéeyaat liggéey bu ko may li mu doon mooy ni seex yi def ñi ñu tudd tey dem ci sa kër sëriñ ba laxasaayu liggéey ba sëriñ bi jox leen cër moom it kon dafa liggéeyaat ba sëriñ bi joxaat ko beneen cër muy cër boo xamante ne nii boole na ko ci cër bi ko suñu borom subhaanahu wa taala joxoon kon loolu day loo xamante ne nii kon dama ciy déggee na man boole na ñaar yëpp te it firnde yi wane ne am na bële mooy da koo liggéey mooy firnde yaa ngi noonu bi ci des it li ma ci bàyyiloo xel ci li mu tudd mooy kaamil yooyu mu daa jox sëriñ bi muy wax ne bindal na sëriñ bi lu mat ñeent fukki kaamil xam nga ci suñu jamono ji moom ni bind kaamil yombee boo ko waxee danaan ak loolu moom est-ce que maanaam daraja la wala maxaamal wala yu mel noonu waaye contexte bi mu ko defee woon muy jamono yooyu nga xam ne téere amutoon nga xam ne sëriñ bi lim daa wut ci ay kaamil benn bis daana joxoon daana ci jënd lu bari ci ay kaamil waaye nit ki laajte ndax bu ñu xoolee suñu néegi da ngay dugg fi mu ne fekk téere yu bari ndax leen téere yomb na kon dañ naan sëriñ bi lan la laa doy téere yooyu waaye jamono jooju téere dafa yombutoon nga xam ne téere yooyu ñu ko daa jox daf ko daa tisaare ci daara yi ñu ciy jàng kon day mel ne kon Sëñ Fallu bu waxee ne bindal na sëriñ bi ñeent fukk ci ay kaamil ak bind ni mu jafee kon dañuy mën a wax ne kon permettre na lu mat ñeent fukki nit ñu am téere yu ñu jàng kon loolu la ci nit ki war a déggee te daa mel ne itam noonu la ndax contexte bi mu sëriñ bi tolloo looloo daa waral muy bindlu ay téere yu bari di jënd ay téere ay kaamil yu bari ndax boobu téere yombutoon kaamil yombutoon kon daal xam naa ne jeexalee foofu ci ñaari yi nga xamante ne nii jëlee naa ko ci Serigne Abo Bousso ak Serigne Cheikh Ndiaye jàngat yi ma ci def daal xam naa ne mbokk yi seetaan xëy na ñoo ma ci gën a ëpp ay jàngat waaye yaakaar naa daal loolu doy na ci ñu mën a xam ne kon wax dëgg fi yàlla liñ fi génne mën na sëkk xam-xam xam naa incha allah ñu bàyyi rek ba yeneen question ñëwaat ñu defaat ci ay jàngat bu soobee yàlla incha allah. jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amine Diop sëñ Modou am na solo lool macha allah mënu ci woon a ñàkk kon dafa mel ni li nga xam ne Cheikh Chouaïbou andi na ko fa ñu dooree woon waxtaan bi ak li nga xam ne alxaaji Serigne Ndiaye andi na ko loolu yëpp dafa mel ni yaa ngi ci amal benn taaliq boo xamante ne bi lu nga ko tënk waaye itam nekk na loo xam ne làmboo na dafa mel ni li nga doon waxtaanee yëpp résumé nga ko ci sa benn jàngat bu gàtt boo xam ne loolu itam dana permettre ñi nga xamante ne bi itam ñooy ñuy topp ci chaîne bi di Gëstu Xam-Xam TV ñoom itam ñu gën cee mën a xam kan mooy Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci taxawaay bu am solo boobu ak kàddu yooyu. ci noonu sànq danañ leen ko junj am nañ gan gu màgg gu tedd goo xam ne danañ ànd ak moom ci biir waxtaan bi kookee nag mooy Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Cheikh Mamour Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. kon mu nekk koo xam ne surtout Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké la muy ki nga xamante ne bii itam wax naa ko sànq ci alhaaji sëriñ bi daje nañ ci barab mu nekk sunu xarit ñu jëflante mu nekk itam ku baax ci taxawaay bépp bi ñu ko xamee boobu ba léegi. kon dañu am mbégte bu baax a baax ak contentement di bokk ak moom jotaay bi nga xamante ne bii jotaay bu tedd la muy plateau spécial ci Kazu Rajab waaye itam di gëstu ci xam-xam
rawatina di ko indil ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci suñu chaîne bii di Gëstu Xam-Xam TV. fàttali itam ñi nga ànd ak Mame Mor Fall ci kàddu gi waaye itam Cheikh Mouhamadou Moustapha Diop ci xarale gi kon dañuy ñëw rek daal di dalal suñu gan gi di Serigne Cheikhouna Mbacké. Serigne Cheikhouna ginnaaw bi ñu la nuyoo ñu daal di bàyyi la rek nga daal di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ci chaîne bi di Gëstu Xam-Xam TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokk yu baax yi ñu bokk plateau bu am solo bi tey jégalu itam ci retard bi tey du suñu coobare di ziar mbokk yëpp ginnaaw bi ñu jiitalee ci ziar bi suñu kilifa Cheikh Mamadou Mountakha ci ziar buñ ko ziaree waat ngeen njabootu Cheikhul Khadim bi di ziare itam njabootu Cheikh Mamadou Fadil bi nga xam ne moo waral jotaay bi di leen nuyu itam waa Gëstu Xam-Xam TV ak mboolem ñi ngeen àndal ci liggéey yu am solo yi nga xam ne mënuñu ñàkk di am ci jamono bi nekk ndax am gi mi am mooy waral ñuy fàttali nit ñi te fàttali nit ñi daa nekk mbir moo xam ne suñu borom moo ko digle saa yu jamono suñu nekkee ci yenn jamono yi mënuñu ñàkk am ñu toog di wax nit ñi ne lii moo amoon nii ngeen war a def nii lañ ko war a def kon loolu am solo la ñoo leen di sant bu baax ci initiative bi ci taxawaay bi ak mboolem yi ko jiitu woon ñëpp ak yi suñu kanam incha allah di ziare yi itam suñu mbokk yu baax yi ñu àndal jotaay bi ci di rafetlu itam kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nañ ko kon xam naa nuyoo bi loolu lay doon rek ñu ngi ànd ak itam suñu mag Cheikh Mamadou Fadil Mbacké moom si biir daal di ñëw Cheikh Mamadou Fadil xëy na moo waroon a toog fii sax waaye daa xaw a am ngànt moo tax mënut a kii xaw a jógee ci ay xat-xat moo tax loolu moo tax ñun ñuy jéem ñëw wutu ko fi doon ci xam-xam bu bëriwul waaye dañu jéem a ñëw rek waxtaan xëy na ay yenn ci laaj yi yoo xam ne mën na ko waxtaan ci màggal gi ak ci weeru tedd wi ñu nekk xëy na si weer wi suñu mbokk yi baax jaar nañ ci nga ne léegi ci aju waaye comme murid yi dañ ci am seen xaasiya bopp faaw ñu itam ñu dikk ci ak leen ak lees koy defee ak jamono ji ñu nekk ak yu ñu nekk comme si moom moo dina ñuy ziare bu baax di ziare mbokk yi ci bu plateau bi yëpp jërëjëf Serigne Cheikhouna ci nuyu bu am solo boobu rafet na macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci wuyu si gi nga wuyu si suñu boote waaye itam nangoo ànd ak ñun jotaay bi xam nañ ne sax jot amul rawatina ku bokk ci kër Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké jamono yi bu ñu toll jot doo am waaye itam kon loolu lu rëy la ci ñun. ginnaaw bi ñu fàttalee rek laaj yi fi jaar wax nañ ci wàccuwaay bi nga xam ne Kazu Rajab am na ko bi sifa amma bi mu nekkee munasaba amma waaye itam ñëwaat ci bi mu nekkee munasaba xaasa boo xamante ne bi dafa feddali ko ci murid yi ndax lan gane àdduna ak Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké ak yi ci am bis bi màggal gi ñu koy màggal waaye itam bokk na ci laaj yi ci jàlloon muy Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké ci boppam def nañ benn nubda qasira an xayaati ci ak dundam moom Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké gane àddunaam gi waajur yi ko meññi alaaka bi mu amoon ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul cofeel gi nga xamante ne bi itam murid yi amoon nañ ko ci moom waaye itam yenn ci ay réalisation yi mu def ñu bokk ci yi ñu cee mën a lim ci mel ni jumaa Tuubaa ji mu taxawal ku ne xam ne ne azma alamiya bi amoon muy crise mondiale taxawaay bi mu ci amoon ak guerre bi nga xam ne amoon na muy xarbul alamiya attaaniya muy 39-45 yooyu yëpp taxawaay bi mu ci amoon kon li ci sës rek mooy bu ñu waxee Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké wax li nga xam ne moo di Kazu Rajab est-ce que Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké moom ci boppam sëriñ bi ñi laaj mooy jëmmi weer bi muy Kazu Rajab muy guddi gi moom da ko daan màggalal moom ci boppam ak ndax ginnaaw màggal gi bu fekkente ni bi daana ko màggalal moom ci boppam naka la ko daan màggalee ak fan la ko daan màggalee niki noonu itam ndax dafa digle woon ci ne ginnaaw bi fi bàyyi buñ ko noppee gis nañu koy taxawee ginnaaw loolu itam bu loolu jàllee anak wala kan ci ñi nga xam ne ñoo di ak njabootam moo njëkk a amal màggal gu ni mel ndax ndigal Serigne Fall la ci amoon wala woote gi ñu koy woote mel ni loo xam ne dañ ko yaatal mujj généraliser ko fenn fu ci nekk ci gox yu fasante koy ci Sénégal nit ñi di fa jógee di tawee si màggal bi ndax loolu ndigal la woon yu bàyyi ko ci Serigne Fall wala sax contexte moo ko laaj kenn ci xalifaam ki ko njëkk a def wala kan moo ko njëkk a woote bu yaatu boobu kon loolu suñu Cheikh naa boo ñu ko mënee tënkal. macha allah jërëjëf sëñ Maodo
kàddu yi am na solo lool mu mel ne li fi mbokk yu baax yi wax rek. buñ ci yemoon waxtaan yi mën naa jeex. ndax dañu am solo la ndax waxtaan ci al isra wal mihraj moom. buntu boppam la boo xam ne xëy na buñ ci doon wax fii ba suba du jeex. nekk noonu itam waxtaan ci kan mooy Sëñ Fallu. donc mën nañu wax bi sifaam la nub sa taarif yi wala nub sa xasira waaye daanaka buñ ko taawilee guddal ko wax ci lu bëree bëri mën nga cee wax loo xam ne ëpp na plateau. waaye comme ci yiñ ci war a wax dafa bëri lu ci nekk dañ ciy tënk rek. injaazaat yi rek daanaka motoon na sëkk ab plateau. injaazaat Cheikh Mamadou Fadil ndax mënees na koo tënkee ci lépp lu am solo ci Touba dugal na ci loxoom ci mu am ci dëkk lii war a tax ab dëkk taxaw ci ab dëkk am Cheikh Mamadou Fadil def na ko ci Touba moo xam courant la moo xam ndox la bi ci ëppati solo nag mooy jumaa ji nga xam ne moom la sëñ bi digle woon bëgg ñu defal ko mooy ay injaazaat la yoo xam ne buñ ci taxawoon bi bu ci nekk rek mënees na cee wax lu bëree bëri kon xëy na ci màggal gi lañ jublu si guddik Isra wal Mi'raj yi ci aji yëpp ci wàllu islam bi si paam moom jëluñu ci taxaw waaye guddik Isra wal Mi'raj boobu itam dañ ci am xéewal yi Cheikh Mamadou Fadil bu gën a ci àdduna Cheikh Mamadou Fadil nag daa amutoon benn yitte bu dul liggéeyal Cheikhul Khadim moo tax bi mu nekkee ci xilaafa gi wala njëkk mu ciy nekk ba ni mu ci nekkee yëpp liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo ko ñoroon liggéeyal Sëñ Tuubaa boobu nag comme ni nga xam ne noonu la leen tarbiya jaar leen fu leen war a jaarale ndax dama koy faral di wax naan Cheikh Mamadou Fadil ak Cheikh Mamadou Moustapha ak lenn ci doomu Cheikhul Khadim yi dañoo am ñaari jagle ci sëñ bi te dañooy nekk doomam ba noppi tarbiye wu ko comme ni mu tarbiya ñëpp ba daanaka mënees naa wax ne seexal na leen ndax moo leen jox ndigal ñu dem sanc ay dëkk comme ni mu ko waxee yeneen mu ci des ñëpp ñu ngi dem defi ko kon loolu daanaka dañuy nekk doomam ba noppi nekkaat ab seexu Sëñ Tuubaa ndax day na tarbiya digal leen ñu dem sanc dëkk di tarbiya waat comme ni ñu xamee sanc ñin beeg yu mel noonu comme ni ñu koy leeral ci année 1913 waaye bi mu nekkee ci xilaafa gi itam amutoon benn yéene bu dul yeggali yi tey Seexul Xadiim nga xam ne moo la fi bàyyi woon muy jumaa ji moo tax bi jumaa ji noppee nag ci la leen nag am na sax ñuy nettali naan galas bi ci la jógee mooy toog naa ne galas am na sax ñu ci indiwaat yeneen mooy man li ma Sëñ Tuubaa digaloon def naa ko parce que bi da koo joxoon ndigalu xaas ci jumaa ji ne ko kuy dem na la ci fekk maanaam kuy ñëw na la ci fekk kuy dem na la ci bàyyi maanaam def ko sa liggéeyu bopp kon kooku moom bi mu nekkee xilaafa loolu rek moo nekkoon liggéeyam moo tax bi jumaa ji noppee nag ci 1963 ba mu ubbi ko ci la ne damay sant suñu borom nag ci bis bi nga xam ne ci laa gën a mën àdduna ci ni ma boolee Seexul Xadiim ba ma mën ko liggéeyal moo tax ci la tàmbali màggal yi ci 1963 boobu xam ne kon amutoon benn yitte lu jiitu loolu bi mu jeexee nag ci la ne damay sant suñu borom ni ma boolee Seexul Xadiim ba ma mën ko liggéeyal loolu nag ci la nekkoon damay bis bi ma xam ne ci laa gën a àdduna ba bokk ci Sëñ Tuubaa ba mën koo liggéeyal dama ci sant suñu borom ci loolu nag ci lay jógee dem ci kër waaye juróom bu baax ba Soxna Awa Bousso nga xam ne mi ngi dëkkoon ci kër magam ju baax ni Cheikh Afia ñoom ñoo bokk waajur bu góor waajur bu jigéen Soxna Awa Bousso di ko fa dundal bu ko demee itam dañuy ni mu ko daan defee mooy ni ñu koy defee ci bis yu mag yi yëpp rek kuy sant yàlla mooy jàng alxuraan xasiida sikkar joxe ay ñam comme ni mu ko diglee woon ci màggalu Tuubaa rek ñu xam ne bi mu woote màggalu Tuubaa noonu la ko waxee ñu sant yàlla jàng alxuraan jàng xasiida jokk mbokk te def mboolem loo xam ne dagan na te moytu mboolem loo xam ne lu xaraam la noonu la koy digale kon daanaka noonu rek mënees na koo xiyaas ci màggalu Tuubaa noonu la ko daan dundale saa yu xëyee suba dañ naan day dem yendu ji foofu après ci guddi gi day fanaan ni Daaru Salaam bu xëyee suba yendu ji ko si affaire ñoom ci bis boobu Daaru Salaam gi ndax fa lañ wax ni fa la gënee àdduna moo tax fa lay njëkkee bu xëyee suba ñëw ko si affaire Ahmad Ñaŋ li nga xam ne moom ñoo bokk Soxna Awa Bousso loolu nag ñu ngi ci jublu gën a jublu itam wane ne waaye jëlawul jigéen ñi amoon na cër ci moom kon faaw mu di ko kii bu baax a baax mu wanewaat cofeel ñu ak ci moom ak liggéey bi mu liggéeyal Seexul Xadiim ba barke bi mën koo topp ndax soxna yi seen soxna yu baax yi umul muridiin yi ñoom ñooñu dañu am ab liggéey yu am solo yoo xam ne mën nañ def ci seen njaboot bi moo tax wala si di leen fàttali ko ak di leen delloo njukkal bi mu fi jógee it dañ ko dafa mel ne dañ ko xawoon a bàyyi dañ ko bàyyi woon ndax ñu fi jógee 1968 waaye nag xalifaam bu baax ba Cheikh Mamadou Moustapha Fadilou moo ko tàmbaliwaat xëy na ñi ngi wax ne ci année 1970 yooyu du ko sori ci la ko tàmbaliwaat gi it mel na ne am na mbirum baatin waaye dama ko des ko teew bu baax ba nga am na ta mel na ne am na lu mu gis luy wane ne da ngaa war a continuer kii bi kon moom tamit dafa continuer
tàmbaliwaat ko di ko woote di ci def itam mboolem na ko waajuram wa daan defee ànd boobu rakkam yëpp daal leen ci woo ci daan defee ci aju boole woon ci itam xam-xam bu am solo ndax daan na ci def ay xeet yi waxtaan ak yu bari yoo xam ne daan dajale njabootu islam gi yëpp ci Sénégal ñu def ay lu mel ne genre cérémonie boo xam ne dañ cee waxtaani xam-xam ak yu bari bari ne sax am na ci année yoo xam ne doomu Sëriñ Fallu yu bari la dajale woo leen kenn ku ci nekk mu def loolu benn discours wax loolu nangam ci Sëriñ Fallu wala ci islam joor yu mel noonu léegi nag muy yu am solo yoo xam ne jëmmi màggal da koy wane yëmul rek ci jàng alxuraan yeeg xasida yeeg yu ñu mel waaye wanewaat xam-xam yi itam daa am solo ci ak màggal comme nii ngeen def ni plateau yu am solo yi ngeen def ci noonu la jaare ci ñoom bu ñu fi jigee 1999 ak si Sëriñ Alaaji Baar mu wóoyeele ko noonu mu gën a rafet ba nii ma egsee ci Sëriñ Abo yàlla na fi yàgg loolu ci wàllu borom njëriñ si Ahmadou Faty kon daal daanaka ci tënk noonu la ko màggal gi daan amee muy bi ñu ci egsee nii ñu ñaan leen ci jàmm boobu kon gën nañ ci xam Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké kon ban jamono la commencé amal lii di màggal gi ak ginnaaw bi mu fi jógee màggal gi ban diggante la taxawoon bu ñu seetlu ne xëy na amul waaye itam kan maanaam moo ko taxawalaat ak sababu taxawalaat ga yu ni mel kon loolu dafa mel ni tënku nga ko ci maanaam ci diggante bu gàtt leer na lool yaakaar naa ci ñi nga xamante bi ñoo ñuy gëstu ci chaîne bi di Gëstu Xam-Xam TV waaw xam naa duñ la bàyyi dañ ciy sësalaat beneen laaj bi ñu ciy sësalaat mooy gis nañ ne Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké murid yi mën naa ne Sénégal waaye nag bi maanaam ala wajhi tahdid dañuy wax ne jëmmi murid yi amoon nañ benn cofeel goo xam ne amoon nañ ko ci Cheikh Mouhamadou Fadil ak donte ne sax doomi Cheikh Ahmadou Bamba la moom ak yeneen doomi Cheikh Ahmadou Bamba yi muy ñoo xam ne sëriñ bi moo leen meññ waaye moom dafa mel ni am na benn wàcciwaay bi ñu ko joxoon am cofeel goo xam ne amoon na ko ak ñoom lan mooy secret bi naka la daan jëflante ak taalibe yi wala sax nit ñëpp bi si ama ba tax maanaam li ñu soppee ko noonu. jërëjëf kon dañuy sofaat ci li ñu doon wax sànq rek laaj bi am na solo lool lu jëm ci Cheikh Mouhamadou Fadil ni mu amoon ci nit ñi wala ci biir murid yi loolu nag buñ ciy wax mënees na koo tënk ci ay côté yu bëree bëri mënees na koo tënk ci digganteem ak njabootu Cheikh Khadim ak digganteem ak mbokk yi mbokk loolu yi nekkoon ay mbokkam ak digganteem ak murid yi nga xam ne ñoom la jiite woon ci ak xilaafaam digganteem ak njabootu Cheikhul Khadim gi digganteem ak Cheikhul Khadim moom xëy na jëru bu ci taxaw waaye digganteem ak njabootu Cheikhul Khadim gi buñ ci waxee rek dina leeraale digganteem ak Cheikhul Khadim ndax da leen a defoon ay sangam ay sëriñam ndax moom ca njëlbeen la jaayoon nañ loolu la jëndatu taalibe berte bu nu watiyee bil iraada latum li koy ensa bi xarqi aada ku def loolu nag koo gis mu takk ca kooku rek sab sëriñ nga koy def wala doo ko xoolee ci sa bopp waaye da koy xoole sëriñ bi ci boppam kon njabootu Seexul Xadim gépp dañ daan xoole boppam dañ daan xoole sëriñ Tuubaa la ko sax dañ daan xoole sëriñ bi boo leen dee xoolee sëriñ bi nag ak wegeel ak cofeel ak sopp ak jéem leen a liggéeyal ngir am seen ngërëm comme ni nga amee seen ngërëm bi bàyyi loolu rek ngay maa def kon noonu la mel ci loolu nag koo ko defal da lay fonk nit boo ko boolee ci sa bopp di liggéey ngir moom mu xam ne yëg nga ko waaw mu sopp la kon soppee cofeel gi ci njëkk foofu lay tàmbalee mooy da nga koy boole ci sa bopp mu xam ne yow mii yittewoo nga ko bu boobaa nag mu mën laa delloo jamil boobu nga ko defal kon ñuy wax sax naan njabootu Seexul Xadim bu jigéen gi da ngeen a boole woon ak koo xam ne dana leen bu ngeen amee soxla da ngeen ko koy wax mu ñëw wax ma ngir ma mën cee taxaw ndax man maay seen lépp mooy ñi nga xam ne ci la def ci xalaat yi njabootu boppam gi itam wala boog njabootu ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon ak mbokk moo xam lu sóobe yi la wala ñeneen ñi tamit noonu la meloon ak ñoom mooy kenn ku ci nekk wàccuwaay ba nga am ci moom dala koy jox mbooleem lu war ci yow mu jëf lu mu war a jëflante ak yow mu jëflante ko yow lu mu war a jëflante ak sa njaboot itam du la ci xaar bu dee ku mu war a yóbbu mu jàngi la du la xaar nga naan ko day ci dañ ko war a yóbbu mooy dem fekk ko ba sa kër gi jël ko yóbbu ko mu dem jàngi moo xam alxuraan la wala xam-xam ak lu mu ci maa doon def na ko ci njaboot yu bëree bëri yoo xam ne daa gëm ne seen kilifteef moom mu ngi ci loxoom nangu boobu mu nangoo kilifteef bi moo tax ñëpp sopp ko ndax nit bu fekkee ne yaay kilifaam ba noppi wane ko ne ko yaay ba noppi taxaw ko taxawaayu kilifa boobaa da lay delloo li nga xam ne mooy sa wàccuwaay ci moom am na donte mooy xalifa général waaye mbooleem koo xam ne moo la war a taxaw yaakaar naa béy na ay misaal yu ñu ci joxe ci ñi nga xam ne sax
bokkut ak ñoom tarixa ñoo xam ne da ngay daan dimbali di leen taxaw ñu dem di jànge yu mel noonu mottali seen kii kon loolu nag koo ko defal cofeel bi day am ci yow murid yi moom dama taxul waxaale wu ma leen ndax daa mel ne ñi nga xam ne xamuñ Sëriñ Fallu sax ñëpp gën a bëgg loolu nag xëy na ni mu defoon Seexul Xadim la ko murid yi def ndax Sëriñ Tuubaa moom noo ko def rek loolu la nit ñi def boo ko wanee ak sopp ko lool bëgg ko ak liggéeyal ko bu boobaa murid yi dootuñu xoolati sa jëmm ji waaye Sëriñ Tuubaa la ñu daal di xool ci yow kon foofu laa koy yéegal rek mooy xasaay si ji gën a gaaw mooy ni mu defoon Seexul Xadim liggéeyal ko def ko njabootam loolu la ko murid yi fayal fay googu nag amut ko mu yem ndax Sëriñ Tuubaa moom ak fayam ak liggéeyam amut fenn ko ñëw kon loolu ci la bokk waaye yëmut ci loolu kese waaye jëflanteel mën a jëflanteeg nit mën a jëflanteeg nit daa bokk jikko yoo xam ne nit ku ci nekk dafa war a jëm am mooy tax nit ñu bari dañ lay sopp ndax nit bu fekkee ne bu soxlaa ci yow njëkk nga defal ko ko liñ naan daa waroon a jafe loolu te yomb ndax lu mel ne ay xeeti intervention yu mel noonu Sëriñ Fallu du ko mënoon trop te loolu nit ñi en général buñ la yittewoo nga taxaw ci seen kanam boobaa dañuy mën a dañ lay mën a sopp loolu bu baax a baax waaye yaakaar naa ne bu dee ñu mujj ñi sama classe bi nga xamuñ ko sax man ni fi ma ko mën a delloo rek mooy ni mu defoon Seexul Xadim loolu la ko murid yi def ndax yaakaar naa ne xamuñ ci moom luy war a tax ñu sopp yenn sopp yi waaye nag comme Seexul Xadim la liggéeyal teg ko fi ñu ko tegoon yóbbu ko fi ñu ko yóbbu woon kon ñun ñëpp te Sëriñ Tuubaa rek mooy suñu lépp kon wax nañ fa res na ko mën a delloo loolu sopp ko bu baax a baax ndax jëflante wuñ ak moom xëy na dañ ko mën nga jëflante ak moom waaye jëflante wuñ ak moom directement kon nag xëy na mooy lim bi cofeel yu bëree bëri waaye daal ku wàcce woon boppam la am jikko yi rafet ndax jikko yi rafet ci la nit ñi mën a xamee yaay kan ba mën laa sopp kon loolu yëpp mooy delluwaat ci cofeel ak yu mel noonu mën a faj soxla ndax yaakaar naa ñu ngi dégg ñu naan du xool ci saate du tas yaakaar donc c'est laaj yooyu yëpp rek xeeti jëf la yoo xam ne nit booy jëflantee ak moom noonu bu yàggee da lay fonk sopp la te du xam lu tax waaye nag li tax mooy yow yaa jëflanteeg moom jëflanteeg nit ndax boo ajoo aj sa bopp ca kaw yëngoo kenn faaliwoo kenn nit ñi dañu fay bàyyi dem seeti koo xam ne ma des naa jëflanteeg moom waaye moom ni mu nekkoon Seexul Xadim nekk jiite yoonu mooy yëpp daa jëloon responsabilité bi jiite leen taxaw ci seen kanam mbooleem loo xam ne bëgg nañ ko mu taxaw ci mbooleem loo xam ne lu mu war a lijjanti la ak lu mu mën a doon ak fu mu mën a jógee mu taxaw ci nam ci war a taxawee ba tax ñu am wàccuwaay bi ñu am ci wuri bi ci mbooleem lu wax moom muy kese waaye mbooleem Sénégal bi yëpp sax la ak àdduna bi yëpp jërëjëf Serigne Cheikhouna kon am na solo lool daanaka bu ñu doon tënk rek mën nañoo wax ne Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké cofeel gi nga xam ne murid yi nëbbal nañ ko waaye dama ne murid yi sax waaye jullit ñi wala sax am na ci ñooñ sax nekkuñu woon ay jullit bokkuñu woon moom gëm-gëm waaye terewul nëbbaloon nañ ko ak cofeel lool bu jéggi dayo kon am gim leen amal njariñ nit ñi comme wax nga ko sànq boo leen amalee njariñ rek maanaam ñoom faaw ñu bëgg la parce que xeeti intervention yooyu te nit moom saa yoo ko solo soxlaa nga ñëw taxaw ci moom daal di koy saafaraal ay jafe-jafem kooku du mën a def lu dul bëgg la kon loolu ak itam li ci ëpp solo mooy fi mu tegoon sëriñ bi loolee rek la ko nit ñi delloo parce que sëriñ bi moom mooy koo xamante ne bi kem ni nga taxawee ci moom rek noonu itam la ñi nga xamante ne bi ñoo fekkante ak yow jamono ba ci sax ñi nga xam ne fekkowuñ sa ay jamono waaye dañoo dégg sa ay ngëneel noonu rek la ñu taxawee ci yow kon sëriñ bi monsieur Mouhamadou Fadil wax nga ko daanaka ñi ko xamul moo ëpp te itam daanaka da nga naan ñoo ko gën a sopp ñu bari judd la ñuy def di dégg Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké xam ci moom cofeel bu ni mel kon mu nekk lu am solo ñoo ngi lay sant itam bu baax a baax di leen gërëm waaw kon ñuy fàttali itam ba tey yéen a ngi ñuy topp ci chaîne bi di Gëstu Xam-Xam TV ci suñu plateau bu yanji bi nga xam ne ñoo ngi ko tuddee plateau spécial ci weeru Kazu Rajab dalal fi ay boromi xam-xam yoo xamante ne bi ñu am xam-xam lañ waaye itam xóotal seen i ay gëstu li ñuy woo leen ci di ko waxtaanee ñoom itam ñu nekk ñoo xamante ne bii mate nañ ko lool. dikk ak yéen ci li nga xam ne moo des muy wërngal bu mujj muy kàddu bu mujj ci jotaay bi nga xam ne ñoo ngi koy ànd ak mbokk yi topp suñu chaîne bi di Gëstu Xam-Xam TV. dalal ci ay boroomi xam-xam waaye itam ay gëstukat di waxtaanee ci xew-xew bu màgg bi nga xam ne dëkkmal nañ ko muy Kazu Rajab ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab kon yaakaar naa xam ne nañu Cheikh Mouhamad maam jëmi weer bi ci boppam bi sifa amma ni ko noonu itam xam ne nañ ko itam bi sifa xaasa bu ne bi sifa xaasa nag wàccuwaay bi feddaliku gi mu gën a feddaliku ci yoonu murid waaye ki waral bis bi muy Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké
xamle nañ ko itam ci ay jaar-jaaram ci xamle bu gàtt ci ak dundam ak la mu làmbool màggal gi naka la ko daan taxawalee ginnaaw bi itam ñi ko wuutu naka lañ ko daan taxawalee ba jamono jii nii xam naa li nga xamante ne bi mooy mujj rek muy laaj bi ñu war a laaj ko alxaaji Serigne Ndiaye mooy leen jëmi Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké buñ ko waxee xam ne kenn ku ci nekk xam ne nit la woon koo xam ne jëmm la jëwoon joo xamante ne bi dafa amoon ay relation yi nag buñ ko waxee moo xam ci biir réew mi ci Sénégal ñu koy wax alaqat mahalliya nekk noonu itam amoon relation ci bitim réew alaqat dawliya nekk noonu itam relation yi nga xamante ne bi amoon na ko alaqatu cheikhi maa zuama yaani atruq sufiya wa alaqatuhu maa diplomasiyin kon maanaam diplomate yi nekk noonu itam kilifay diine yi rawatina ñi nga xam ne ñoom la bokkal diine ji di lislaam ba sax ñi nga xamante ne bii xëy na bokkut ak ñoom diine am na ñu ci mën a tudd ñu ci mën a cité Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké relation yooyu nga xamante ne bii amoon na ko ci ñooñu ma tudd alxaaji sëriñ boo ñu ko bëggoon a tënkal lan nga ñu ciy wax. waaw kay jërëjëf suñu maam maa ngi lay nuyuwaat bu bëree bëri di nuyu sant suñu mbokkal jotaay bi macha allah fa tabarakallah ci ñaareelu pàcc ci jotaay bi comme ni nga ko laajee rek diggante Serigne Fallou ak këru diine yi digganteem ak niti nguur yi digganteem ak waa bitim réew dañ koy njëkkee ci digganteem ak këru diine yi Serigne Fallou mënoon nañ ne Touba jamonoom kon manaara bi nga xam ne wala ñu ne majlis bi nga xam ne fa la këru diine yëpp daana jël te màggal Touba nekkoon na munaasaba bi nga xam ne daanaka diggante yu bëree fa lañ ko daan diggante Serigne Fall ñëpp xamoon nañ digganteem ak Baye Niass seen islam sur Baye Niass nam meloon ak moom meloon ak Sidi Aboubacar nam meloon ak waa Taaleen nam meloon ak waa Ndiassane maanaam diggante boobu daal boo koy wax dañuy dem ba kër boo dem ci ñoom sax daanaka mën nga fay gis loo xam ne day mandargaal Serigne Fall te it ñoom it ñu bëri ci ñoom daan nañ ko maanaam way ay xasida maanaam di wane sëriñ bi wàccuwaay bi nga xam ne amoon na ko ci ñoom dañ ci jël ñaari xasida rek yoo xam ne bu njëkk bi docteur Maodo Touré bu Fass bi mu ñëwee Touba bi mu gisee sëriñ Fallou rek da koo way xasida gi mi ngi naan ataytu ila Touba fa alqaytu sayyidan yulaahi rasulallahi bayna sahabati damaa ñëw Touba ma gis ab sang mu am ñu toogal sama xel dem ca ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa toog ak saxaaba yi maanaam foofu la ma delloo daan ne tafarrastu nuuran min malaamihi wajhihi wa yarnu li arshillahi fii kulli saati ba ma ko gisee gis xarkanam day benn ba ma ko jawee maanaam ba ma ne ko jàkk gis xarkanam day benn ma xam ne kii nii ñu ma ne ko jàkk noonu lay def jàkk xaras jamono bi nekk wa yarnu li arshillahi fii kulli saati léegi loolu mooy bi mu wàccee rek loolu la gis léegi nag bi ko suñ Fallu dalalee mono bi lañ gis mu ne fa alqaytuhu bahrayni juudan wa hikmatan yamuuju bi amwaajin nadaa wa diraayati maanaam ba ma jaxasoo bi moom dama ko fekk muy ñaari géej bu dee mbirum tam moom fa tabarakallah da lay joxal ba yow da ngay doyal bu dee mbirum xikam it da lay jox ay xikam yi ba macha allah maanaam daal boo bëggee maddiyan moom dañ ci am ab yóbbal boo xam ne dana la koy sëkk boo bëggee maanawi ni dana la jox ay xikam yoo xam ne boo ko jëriñoo dana la jëriñ sa kii dund daal ne fa maa xaaba masha man ataahu li xaajatin li maalin li ilmin aw ataali shafaati Sëriñ Fallu mooy koo xam ne booy ñëw da lay leer na li ngay wut si danga koy am lu mu mën a doon boo ñëwee doo sooy doo ñëw mukk mu delloo sa yitte bu dee dangaa ñëw soxla poñetum àdduna lu mel na alal wala am aajo yooyu noonu mu fajal la bu dee dangaa ñëw am masala booy laaj mu wax la ci lu leer nañ bu dee nag dangaa ñëw bëgg intervention muy ci àdduna muy ci àllaaxira mu ngi jëm ci bu dee ci àdduna ca sensé lay jël téléphone am woote la nga bëggoon faju mu ne la daan xam ci turan kunta mas moo xa kalmatin mu jaabado xaay inda rabbil ilah yow yaay kenn koo xam ne boo waxee ñëpp dégg maanaam
la dal xalqi turran maanaam boo waxee ñëpp dégg boo ñaanee sa borom mooy maanaam mooy yow yaay kenn koo xam ne sa kàddu saa soo ko yëkkatee rek sa aajo faj koo waxal ñu dégg li ngay wax boo waxee sa borom mën a sa ñaan daal ne ko nag masa yaakaaroon ak den ala xat di xaa fax di am waaji baax ñu doon safa yow daal fi mu ne mënuma fee nekk naan lii maanaam nga am ci ay qualité lii ndax kenn mënu koo lim fu koy lim yaa ngi mel ne ko dem ba ca tefesu géej nga ñëw ne da ngay wàññi ñaata duusa lay romb lu la romb danaan kii dafa des ñu ko jeexalee di tagg Touba ak di leen ndokkeel ci tabarakallah dëkk gi nga xam ne dëkk nañ ko Sëñ Fallu nga xam ne maanaam dëkk nañu koo xam ne maanaam xut bu samaan foofu la jeexalee li nga xam ne maanaam mooy fas yéene génn xani an lakum yaa ahla Touba sakantumul maraakis comme naa ngi yetti wax bi daanaka buñ ci jëlee booba rek day doy bi ci topp mooy boo xam ne dama ko jële ci sama waajur mu jële ko ci Baye Sëñ Njaay gi ne mu ne bi fii Alaaji Gassama góor gi Alaaji Gassama ñëwee ñu kon borom xam-xam boo xam ne rajo Sénégal la nekkoon xam-xam macha allah Baye Serigne nee na Sëñ Fallu da ko boole woon ak moom ngir mu kii ko mu visité li nga xam ne maanaam mooy dëkk bi jumaa jeeg fa tabarakallah yi jaaju ba mu noppee moom am na xasiida bu ñu sant waaye ko Sëñ Fallu mais mi ngi tàmbalee yam nal qadimi lasi ma xalla saaxatuhu mustamdinan xattu illa naal xaajatu yow doomi ku tedd ki nga xam ne sa ëtt bii nii kenn mosu dee ñëw di sàkku dara lu dul ne dafa am ñu sàkk daan ne wal inna hindahumu sirrun li walidihi man zal lasi laa yura fiikum wasatu maa ngi leer na ma dëgg ne yow yaay ku tedd ki te ñëpp xam nañ ne maanaam place bi nga toogee man nga ko muy place bu tedd ne ko antal xalifatu fi sirrin wa fi xalimin wa xaadimil haadi ma ahla xilaafatuhu ne ko yow yaay xalifa ñi nga xam ne maanaam mooy murid bi yaa ko nekk ci baatin nekk ko ci zahir te yow yaay ki nga xam ne maanaam yaa leen di gindi ëllëg te daan ne xilaafaam nag amul genn xilaafa bu ko gën a neex amul genn xilaafa bu ko gën a kawe loolu góor gi Alaaji Gassama wax ci loolu suñu Maodo Touré wax ci moom la ci kilifa ji yëpp wax xam naa loolu moom bu nekkoon fii di ko kii ab diiwaan lay doon wala ay dawaawin lay doon yoo xam ne dañ ko mandargaal cofeel ak li nga xam ne maanaam wàccuwaay bi nga xam ne Serigne Fallou amoon na ko ci seeni jamono boo ci jugee nga ñëw ci maanaam relation ak maanaam nitu nguur yi loolu ñaare boo ci tuddee Senghor rek day doy Senghor ak Sëñ Fallu maanaam àggoon na ci relation bi foo xam ne Senghor ak li muy nekk nga xam ne bokkuñ diine moom wóolu woon na Sëñ Fallu ci mbirum wilaaya loolu it benn xista laa ci nettaliwaat boo xam ne ci sama mu ne dañoo toog jamono Senghor woote woo Sëñ Fallu ko dañoo bëgg ñu daje islam saa mooy Bambey la ne islam ñoom nee na bu ñu fa dajee boobu Baye Sëñ Njaay bi muy dem Sëñ Fallu boobu bi muy dem mi ngi ànd ak Serigne Ousmane Bousso Baye Sëñ Njaay ak Sëñ Alaaji Bousso sa nee na biñu àggee dañu gisee Senghor mi nga ànd ak ñu bëree ci ñi nga xam ne maanaam mooy ay ministre ak ay cadre ay ingénieur agronome ak ay technicien moo ne ko daal wax dëgg yàlla si bi moo la waxee ren daal Sénégal am na ay engagement yu bëree yoo xam ne jëloon na ko te lépp da ko tegoon ci nawet bi te nawet bi fi mu ne nii muy wooyee daal bu ko continuer moom Sénégal dañ ci am ay jafe-jafe yoo xam ne kenn xamul daal moo tax suñu fàlle na ko ñaata waar na loolu sax so war nañ gisee ak ñu war a gisee maanaam cadre technicien yi ingénieur yi wax na ko bu ñu amee ñett ba ñeent dana baax suñu fàlle na day tàmbali tey te boobu bi ñu àggee Baye Serigne di ko wax naan si Ousmane da ko doon tooñ sax ndax xam nga di ko doomu nijaay bi da ko tooñ naan ko ñun daal danaa jëf waaw boo xam ne yow tale garab yi yëpp ñu ngi la ci nga naan taw bi day kii tey te xii sax gisuñ ko naan ko Ousmane yow de dangaa jàggee waaye bala maa laa bàyyi nga di mënit man ba mu accès rek daa wóolu muuru Mahfouz bindi ba mu ñëwee ba mu accès Touba dafa àgg wóolu muuru Mahfouz te ana muuru Mahfouz mu ñëw mu ne ko nañ ma tàggal sama réew bi ndax amaa bëgg a kii bala maa taw daan ne Serigne yow ma ñaanal la yow Ousmane xam ne maa ngi lay gis ngay gëlas yaa xam naa da nga taw Baye Serigne neen laata ñuy génn ndindi boobu taw ba tàmbale
xam ne moom relation ak maanaam nit yi góor ñi mënoon nga koo tënk foofu demoon na àgg ak foo xam ne Senghor sax bi nga xam ne du jullit da koo wóolu woon ci mbirum wilaaya noonu la meloon nag ñëpp nag da nga xam ne jamonoom te daal ñoom Mamadou Diop Ndiémé Ndiaye waxee bi bu dee relation ak diplomatie yi nit ay jamonoom noonu la meloon ak roi Saoud meloon ko roi Faysal meloon ko ak Jamal Abdou Nasser donte Senghor jéem na cee yàq lu bëree sax waaye teewul fa tabaarakallah mun na meloon ak Modibo Keïta nee nañ Modibo Keïta tuddee na sax soxna Awa Bousso doomam nga xam ne moom it waaye jur Serigne Fall tuddee na ko moom la meloon bu dee nag tubaab yi Serigne Fall amoon na ñoom relation boo xam ne ndax macha allah maanaam dafa xeele ñoom xam ni ñuy maslaante moo tax daanaka tax na sax ba li nga xam ne maanaam mooy gaal bi terrain bi ñu jëlee ko gaar bu mag indi ko gaar bu ndaw ndax boobu dafa xawoon a sori ak li nga xam ne maanaam mooy liggéeyu jumaa jeg yooyu day métti ci xereñam maslaante naa ñoom bañ indi ko foofu wax nañ ne màggal gi mu wote woon it waxoon na ak ITA ak li nga xam ne maanaam mooy Air France ba béy yi dañoo yokkoon dalee ba noppi wàññi njëg te noonu la wote woon maslaa woon ak ñoom ba am tere buy jógee Dakar buy jógee Ngaye Mekhe ak buy jógee Ndar ñu def noonu ñu yokk li nga xam ne mooy jale yi ba noppi wàññi béy loolu lépp nag lépp ko may mooy xereñ xam ni muy maslaa yi nekk nit koo xam ne macha allah tabaarakallah muy dëkk bi di bitim réew képp ku amul jaaxle daanaka da ngay ñëw ci moom tabaarakallah macha allah te boo fi ñëwee ba maa xaaral masaa bi sëriñ docteur Modou Touré waxal rek képp koo xam ne dafa ñëw ci moom am na muy sàkk maanaam doo sooy moo xam da ngaa ñëw li maalin li ilmi boo ataani shafaati. jërëjëf Alxaaji Serigne Ndiaye ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne def nga ko ci Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké ci ay duggalante wala sax ay relation yoo xamante ne bi amoon na ko ak ñi nga xamante ne bi ñoo di moo xam ay autorité lañ ku ci mel ni comme bu ñu sukkandikoo ci biir réew mi ku ci mel ni président Senghor kenn ku ci nekk xamoon na ni mu demee woon ak Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké ak donte ne sax moom nekkutoon li nga xamante ne bi moo di maanaam ab jullit waaye li ci am solo mooy nangul gi mu ko nangaloon li nga xamante ne bi moo di ak wilaayam loolu lu am solo la kon nekki noonu itam ba bitim réew waa Faysal ak yooyu nga xamante ne bi cité nga ko ci ne Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké amoon na ñooñu ak ñooñu relation waaye itam li ci ëpp solo mooy ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom diine ba tey itam bokk ak ñoom dëkk bokk ak ñoom ci benn yoon bu ñu nekk te mooy maanaam tariqa suufiya rek la ñuy wax waaw wala zawiya muhammadiya ku ci mel ni cheikh islam Cheikh Ibrahim Niass ak yeneen yooyu nga xam ne bokkoon na comme ñoom diine ji di l'islam taxawaay yu am solo yooyu nga xamante ne bi maanaam am na ko ba ci sax ñoo xam ne bokkuñu bànqaas bu ñu nekk bu ñuy nekkee tariqa tijaniya moom mu ngi ci tariqa muridiya waaye gis nga tëréewul maanaam kaddu yu rafet yi ak jikko yu am solo yooyu nga xamante ne bi ñoom tuddal nañ ko ko kon Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké nekkoon koo xamante ne bi daal farid min nawihi la ñuy wax moom kenn rek la woon ci jamonoom waaw kon yàlla ñu ko borom bi subhanahu wa taala fayal li nga xamante ne bi liggéeyal na ko l'islam waaw kon daanaka agsi nañ ci njeextalu jotaay bi dañuy dellusiwaat ci Serigne Cheikhouna Mbacké mu Serigne Mamour mu Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké bu ko defee jox ko kaddu gu mujj gi nag du doon lu dul ñoo ngi ci contexte Covid 19 jaiha alamiya mu nekk loo xam ne dafa daj kàpp àdduna sonal leen lool mën nañ ne sax am nañ ci benn azma sixiya boo xamante ne bii ak iqtisadiya toll nañ fa jamono ji léegi ñu gis ne xëy na weeru Kazu Rajab daaw am na anam buñ ko defee woon li ko waraloon mooy mbas mi fi nekk ren itam gis nañ ne ba tey mbas mi nekkuñ ci waaw ndax defin bi daaw ak defin bi ren wuute gi ci am ak itam boo doon jox ay yenn laabir yenn ci ay conseils ñi nga xam ne ñoo koy taxawal amal màggal gi ci yan anam lañ ko mën a amalee te itam boole koog sàmmonteeg digal yi nga xamante ne bi xalifa bi digal na ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké jaare ko ci Cheikh Mouhamadou maam Serigne Abou mu Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké. jërëjëf suñu Mamour
jërëjëf sëñ Alhaji Baye Seydou kàddu yi am na solo lool ci lu jëm ci relation Cheikh Mouhamadou Fadil yi ak wala ñi nga xam ñoo nekkoon fii ci dëkk bi moo xam ne kilifa diine la kilifa aada wala ñi nga xam ne ñoo dëkk sax ci réew mi xëy na bu dee kilifa diine yi moom ñu ci yokk rek tuuti lay doon mooy dafa mel ne moom moo nekkoon centralu Sénégal ci ay jamonoom kon nga xam ne bu ma saa xew ci réew mi ci wàllu diine moom bu ci waxee mu saafara loolu nag li ko sabab bon mooy relation bu am solo bi mu amoon ak ñi nga xam ne moo nekkoon njiitu réew mi moom mu ko daan diisoo moom ci lu bari yeggoon na ci Senghor ak kii sax bu ko bëggee def remaniement sax bu ko bëggee def xaw suñu fàll day am lisi boo nga dégg bu ko jàllale loolu nag li ko sabab mooy da ko war du ko kenn warut Senghor moom ku ne ko mën a jommal maanaam lu nekk maanaam ak koo xam ne gëmul dara la waaye suñu fàll jaaxaloon na ndax war na ko lu mu service ba tax mu teg ko foofu mu ko teg waaye itam lu mu ko mosaa def looy mu def ko xam naa ci ay jamonoom am na kilifa bu diine buñ fi téyewoon bañ ko waxee suñu fàll daa woo Senghor ne ko nañ ma ko indi fii te bu amul nañ ma ko indi fii comme noppee mu wax ko la nga xam ne moom mooy taxawaay ci nitu diine ci dëkk bi ci Sénégal ci li mu war a ci li mu war a nekk daal ba tax ñu ko téye donc ñëpp xam na xëy na duñ ko waxoon nees na ko waxal waaye moom liñ fi doon xool léegi mooy moom moo njabooti ñëpp mooy njabooti ñëpp ku njabooti ñëpp nag da ngay fexe ba di leen lijjanti boo lijjantee ba noppi nag boo leen dee teg ci yoon nga doon leen nga doon leen teg ci yoon Senghor itam ci wóolu gi mu ko wóolu woon comme ni ko Baye Sèye ñu waxee moo taxoon mu boole woon na ko ay président yu bëree bëri ci biti président Gabon yu bëree bëri ñoo xam ne Sëñ Fallu ci boppam ñoom gëmoon nañ Sëñ Fallu gëmuñ ñoo xam ne moom xamoon na ne lu leen wax dina ko dina am nekk noonu it li ci ëppaat solo ci digganteem ak Senghor li ñu ci war a wax xëy na bala maa jàll ci laaj bi mooy lan moo taxoon mu di ko daan jàppale li itam lu mat a leeral la ndax nit ñi dañ naan rek ak chrétien la mu di ko jàppale loolu moom liñ ciy wax mooy Senghor ak Lamine Gueye ñoo doon xëccoo te ñaar ñi xëccoo ñëpp donte kenn ko jullit kenn ko jullit waaye li ñuy attewoo du jëlee fi jullit Senghor bu jëlee réew mi li muy attewoo Lamine Gueye jëlee réew mi lay attewoo kon nag moo des ñoom ñaar kan moo la ci gën a arrangé moo ci des waaye Lamine Gueye bu jëloon réew mi li Senghor di attewoo lay attewoo ñoo ci am nekk noonu tamit Senghor léegi nag moom li ko ñoroon mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi nag mu ne ku ci tudd dara boo ñëwee ma fal la ndax man moom laa bëgg mu yegg amoon na jafe-jafe yu tax yëggu ak yu bëree bëri yoo xam ne moo ko gàllankooroon léegi loolu nag ngir mu mat faaw mu am nag koo xam ne mooy tax yooyu jàppale moo tax mu xamal leen ne ku fi ñëw te wax ci jumaa ji daal loolu li tax mu yegg liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi man dinaa la jàppale ndax loolu mooy apatu dara ren daal ci la ko tax wala boog koo xam ne te itam yëmut ci loolu waaye daa téye woon Senghor koo xam ne lu mu bëgg ci réew mu defal ko ko lu mu bëgg ci réew mu defal ko ko kon loolu it mat na leeral bu baax a baax bu dee xalaa xam yi nga xam ne amoon na ko itam ak waa bitim réew léegi sëkk bëri na fi tudd doomi Sëñ Fall yoo xam ne ci Sëñ Fall lañ ko mos a dégg ay Ahmadou Badawi ay Ahmadou Rafa yoo xam ne comme daanaka ñooñu daanaka ñikkuñ ñoo xam ne sax ñi waa dëkk bi xam nañ leen kooku ak Serigne Fanta Madi ñu nekkoon ak benn kii bu nekkoon jigéen ak yooyu yëpp gis nga yooyu yëpp ay relation la yoo xam ne ñu mën a tuddoo bëri na daal yoo xam ne mënees na ko cee wax ci ay xalaa xam waaye nag loolu lépp li ko laloon mooy moo xam Senghor la wala ku ma doon mooy dara du ci génn diine ci génn diine du la bëgg du la fonk ba tax ñu def leen teg yoon loo xam ne du njàngaleem Cheikhul Khadim du diine njàngaleem Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom mooy diine kon li ci topp mooy li laaj bi mooy lu jëm ci màggal gi ak defin week contexte bi ñu nekk dëgg la contexte bi ñu nekk moom xaw naa doy waar lool ci jamono ji ndax jamono ji xaw naa yéeme mooy corona bi ñu nekk yooyu waaye nag mbir moom bu la bettee ci la lay sonal mbir bu la bettee ci la war a sonal waaye boo demee ba mu tàmbali ko yàgg la da ngay xool noo demee moom ba muy door a bett lu mel ne daaw ba muy door a tàmbali kenn xamutoon mooy defar foo jëm bu boobaa luñ ci mboolem loo ci war a jël rek xëy na dañ naan xamawoon li tax nga def ko waaye mbir nag bu defee yow at nag dëgg yàlla nag am na ci yoo xam ne war ngaa mën a xam ne lii mën ci nekk dañu tëj jumaa yi ak dañu def nangam ak nangam bañ demee weer ba xam ne lii luy wéy la mënut a continuer ñuy tëji jumaa te nangam dañoo xam ne rek dañu taxaw kon xool niñ mën a àndeek moom dund ba kat ñu fi jóge kon loolu ci loolu lañ nekk comme lii yi nga xam ne mi ngi daan am yëpp mi ngi am ñu day léegi nag mu des dangay fexee ba yëfi du tisaaroo ba dina yaatu kon loolu mbooleem kii organisé dara nit mbooleem lu ñu arrêté woon ci adduna bi tàmbali war naa am amiin wa nag la ñuy soppi amiin
boo xoolee fokkat yi sax ñu ngi continué waat di fokk mel ni bal yeeg yi ci aju tëjoon nañ ñoom ñëpp ba mu doon tàmbali na xamuñ li xew lu mu doon waaye biñu demee ba xam li xew lu mu doon nag ak ni ñu koy moytoo dañuy tàmbali waat seen i activité comme ñoom ñooñu nag ñoo mën a def seen yooyu lu jëm ci jumaa ak ay kii ak yu mel noonu bu ñu tëj ma des na ko xool nag lu mu dundee ak moom fexe nag li moytuwaale li tax mu jógee fi li tax mu jógee fi rek comme ñoom liñ ñu waxagul te xëy na moo ci gën a siiw te ba bañ ko waxee ba tey jógeeguñ ci mel na ne li jëm ci feebar bi dañuy xëy nañu lii la xëyaat nañu lii la waaye bañ tàmbalee ba léegi at mi liñ ñu wax liñ jógagul mooy masque ak lancel loolu lañ jógeegul ba tey ngeen seetloo ay gis yëpp daan ko jógee nañ ci comme nag yooyu day moom lañuy jéem a fàgg di ko amal di amal activités yi ñu daan amal fexe ba kenn ku ci nekk la cay say wàllu tam nga di ko def topp ndigalu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu googu ak suñu kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo ñu digal ndax ñoom ñoo ñu digaloon def leen nangam ñu nga waxaatee defaatal nangam yi tax nga mën a jàpp ci loolu kon daanaka loolu rek moom mooy kii bi fexe ba képp kenn ku ci nekk jël sa responsabilité bopp ci moo lim leen mën a def même bu feebar bi amutoon sax kenn ku ci nekk war ngaa taxawaay boo xam ne mooy tax li nga bëgg nga am ko li nga bëgg a def nga mën ko def noonu kon daal ci loolu la ñuy soññewaat baax baax ñu bàyyi xel booleem loo xam ne day tax jafe-jafe am wala ay feebar wala yu mel noonu ci bàyyi ko xel te kenn ku ci nekk bu sonnee ci sa bopp rek bu bëree rek daanaka njëriñ day daal di am kon ñu bañ a taayee ci mesures yi ak yi ci aju moo xam takk masque la wala raxasu wala lu mën a doon boo jàppee ne rek feebar bi ci yow la nekk nga fàgg sa bopp bu ko ñëpp defee rek ñëpp gën a maas la nekk benn kon ñoo ngi santaat bu baax ci jotaay bi ñooy tuub yi tam ci kàddu yi xëy na xaw a yéex a fii ci jotaay bi yooyu moo tax xaw nañoo yéex a ñëw xaw nañ koo ñàkk a waaj itam moo tax lu ci jumlu rek ñu ngay tuub bu baax a baax di ñaan suñu borom mu yegg liñ ci bis ba jàmm ñaanal itam mu yàggal ci suñu kilifa yi donc na sax moom li mun taxaat ak mboole ngay rakkam ak njaboot suñu ko xam ñëpp ci biir nag njabootu Seexul Xadiim moom dafa yaatu njaboot gi rek ñëpp ci biir nag njabootu Seexul Xadiim rek moo ñu woote ñëpp mooy Sénégal yëpp ak adduna bi yëpp képp koo xam ne yaa ngi dund lislaam ak diine kon ñoo ngi santaat bu baax a baax di sant waa Gëstu Xam-Xam TV ci njiital suñu Moustapha Diop xëy na ak mboolem ñi nga xam ñoom la ànd liggéey bi yëpp ñu bokk nañ plateau bi itam ba aaxir baax wa naa alhamdulilah rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Serigne Cheikhouna Mbacké ñoo ngi lay sant bu baax di am mbégte contentement bu baax ci bokk ak yow li nga xamante ne bi moo di plateau bii muy plateau boo xamante ne bii spécial plateau Kazu Rajab la waaye itam bari na lu bari loo xam ne jàngatee nañ ko ci bi ñu waxee Kazu Rajab ak lépp loo xam ne làmboo na ko am na ci biir mel na ni kon am maanaam gën nga ñu cee wax loo xamante ne bii réeré woon nañ ko te itam xamal nga ñu ko kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàggal taxawaay bi te itam gën a yaatal xam-xam bi waaye itam wéral baat bi sàmm la aar la barke Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm kon ba tey ñoo ngi ci kàddu gu mujj rek dañuy jox alxaaji Serigne Ndiaye bu ko defee moom ba fan lay mujjee ay kàddoom ci wàllum soññe rawatina ci màggal gi nga xamante ne bii ñoo ngi ko dëgmal si laataa ñuy ñaanalante. macha allah Serigne Mamour macha allah Serigne Cheikhouna daanaka kàddu bi sax xanaa kàddu tëj lay doon waaye jëmoon ci soññe ak ñaax ñun dañu war a màggale moom Serigne Cheikhouna wax na ko tabarakallah ndax Kazu Rajab dañu xoolee asmi bi ak ni ko Cheikh Mouhamadou Fadil naa defee daanaka buñ ne fi sax ñu doog koo tàmbale woote kon maanaam dañ koy defee moom day continuer ba tey te njëriñ naat macha allah fa tabarakallah woo jaamu yàlla berne waaw yooyu yii rek la bu dee woote beeg yooyu nag moom lenn lu ne da ngay jéem a taaxlum ak li nga xam ne mooy wàtte bi yëpp wate yi mën naa mayuñu nit ñi jógee ci bitti di ko def waaye ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ñu fexe bay sàmmante di maanaam takk li nga xam ne mooy masque yi noppi di raxasu ak gel bu weesoo loolu tabarakallah moytu bi ñu wëyal nañ ko daa defee rek te loolu weesu alquran ak xasida yi sëñ Bamba nekk bisu bu woor ñu koy woor di ci baalante ak di ci lépp luñ ci daa def lu baax ñu yokk ko ndax weeru Rajab la te Rajab moom wax nañ ne lépp loo xam ne dañ ci def da nga koy def ci lu baax bu weer woowu dañ koy ful ni ki safaan ba noonu lay def moo tax alquran ne falaa boobu mu fii ne am tudd ndax ci asurul xorom lu wax
di la sant yow suñu maam moom macha allah di sant ñi nga doxalee tabarakallah jotaay bi di sant Serigne Cheikh na macha allah ak Serigne Modou ak Serigne Souhaïbou nga xam ne moo leen jiitu di sant di gërëm suma xarit Serigne Souhaïbou macha allah tabarakallah ak ñëpp ñi nga xam ne ñu yëngu ci seen bi ñuy tuddee Gëstu Xam-Xam TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alxaaji Serigne Ndiaye ci kàddu soññ yooyu nga xam ne tënku na lool waaye itam lamboo na fees na dell ak li nga xam ne moo di njariñ. kon ba tey ñu jeexalee suñuy kàddu rek jox Serigne Mouhamed Diop bu ko defee moom itam lan lay jàngat bu ndaw ci li fi jot a jaar waaye itam jeexalee ko ak li nga xam ne moo di ay soññee. Serigne Mouhamed bismillah. waaw jërëjëf suñu Mamour na di rafetlu jotaay bi rek di nuyu Serigne bi ak Serigne Cheikh mu mel ne xam naa kàddu gi ñu koy tëjee rek mooy bu ñuy digloo li fi jaar yëpp ci ay jàngat wala ci ay xam-xam yi ñu génnee mu jëm ci jëmm ci teddu jooju Cheikh Mouhamadou Fadil naa comme ni ma koy waxee rek ñiy seetaan moom yaakaar naa ni ñoo ñu ci ëpp jàngat waaye xëy na benn yu mel ne man am tuuti lu leen ci mën a taataanal ñu mën koo defuk jàngat wala yóbbal dina ci baax itam. mu mel ne bokk na ci kàddu yi ñu jàngatee ci Serigne Fallou avant muy woote màggal bi ndax xamle nañ ñu jumaa ji yegg na ba noppi mu koy door a màggal loolu liñ ci jàngatee rek mooy diggante taalibe ak ndigal mooy taalibe bu ko ab sëriñam xasee ba jox ndigal waratul am jenn yitte ci ndigal yooyu sotti ci jëmmam sëriñ bi jox na ma ndigal naa def lii wala naa def lii loolu moom moo warul am ci taalibe mooy sëriñ bi xasee ba joxe ndigal bala nga am jenn yitte wala jenn bëgg-bëgg ndigal loolu daa war a sotti kon loolu war nañ ko jàngatee ci diggante sëñ Fallou ci taxawaay bi amoon ak ci taxawaay bi amoon ci mbirum sëriñ bi ba ci mbirum Senghor moom sax sëriñ bi junñu looloo ko waral ndax moom amutoon jenn yitte judul ji jumaa ji de kon moom lu mën a xewit ak lu mën a doon da koy nangoo tegoo ngir jumaa ji àgg ndax loolu moo nekkoon ndigal xëy na bu ko sëriñ bi digaloon leneen du wax lu jëm ci jumaa ji waaye comme que ndigal loolu la ko sëriñ bi wax la ko jox moom day li fekk bakkanamam ci moom day fexe ba ndigal loolu sotti ba noppi mu door a jublu ci leneen ñaari bi itam gis nañ ni itam ci Serigne Fallou ndax ñu bari bu ñuy wax borom na am mu am borom tabeek ak jëfalante day mel ne mbirum daanukat te ñaari nit ñi dañuy jàpp ne mbirum daanukat ni ñu koy gisee muy du ànd ak xam-xam te Serigne Fallou dañuy gis ci nit ñi wax ci ni mu doon dundalee màggal gi ne am na bis mu woo njabootu Serigne Fallou bi def na leen ay discours loolu kon day wane ne moom nitu xam-xam la te mu ngi dundal xam-xam waxuma la nag ak lim bind waxuma la itam ak ni mu doon doxee ak lim jàng waaye ci loolu rek dañ ci ndax xam-xam moom ku ko xamut doo ko safoo ba mu lay jaral nga di ci financé wala ngay soññ ay nit ngir mu ci wala nangam ak nangam ku ko xam rek lay jaral mu def ci yitte kon loolu dañ ci gis ne kon moom ku xam-xam ñoroon la te loolu ku dugg ci biir njabootam bi rek gis loolu bu baax a baax a baax kon loolu itam day wane na kon nit ki boo nekkee doomi soxna wala nga nekk daal bi itam war ngaa yëttoo xam-xam ndax Serigne Touba léppam ci loolu la ko tegoon xam-xam ba noppi di ko jëfe ndax xam-xam lu mu bari ak lu mu sell ak lu mu rëy te jëfewoo ko amul njëriñ kon fexe ba nit ki itam loo mën a doon moom wut xam-xam ba noppi nag door a jël leneen loo koy mottali ko te jëfe xam-xam boobu loolu it dañ koy jàng ji li fi ruus ci jotaay bi waaye beneen biñ ci jàngate itam moo di li nga xamante moom la ñu suñu borom bindee mooy inni jaa'ilun fil ardi xalifa ginnaaw bi lépp weesoo nag mooy nit ñëpp ku ci ne yàlla def la responsabilité nga nekk xalifaam ci kaw suuf te kuutaay nag boo ko xasee ba doon amatoo sañ-sañ ci sa bopp maanaam par exemple ki nga xamante ne nii sëñ bi da ko wax na ko nekkal ma bërëb sàngam du moom mooy tànn ñi muy jëflante waaye mboolem lu fa sëñ ba am rek daa war a jëflante loolu kon yàlla bu ñu wàccee ci kaw suuf nag nañu dama leen a dénk suuf si du ñu ñooy xool ñu ñeex ñu jëflante ak ñoom waaye mbooleem lu yàlla am ci kaw suuf dañu war a jëflante ak loola fexe ba xalifa boobu mag loolu lañ gisal Sëñ Fallu muy jëflante ak ndaw ñi di jëflante ak ñu bokkulu diine di jëflante ak ñu bokkulu tariixa ba ci bàyyi may sax léeg-léeg nit ñi nekk li ci ay xissa yu ñu di jëflante ak ñoom kon kooku day wane na kon moom
bàyyi na xel responsabilité bi ko suñu borom subhanahu wa taala jox ci kaw suuf si looloo taxoon mu wuuf ñëpp daawut nangu kenn am ay jafe-jafe loo mas a ñëw tiis ko même bu dul dëgg sax wala même bu nekkee leneen même bu dul même lu mën a doon daal moom na fexe ba nga am jàmm rek bu amee jàmm ba noppi rek moom jàpp ne na jàmm wàcc la ndax yàlla ba mu wàccee ci kaw suuf weesuwul mooy nañu fexe ba nit ñi am jàmm bàyyi ma yi am jàmm suuf si it am jàmm loolu rek mooy mission lépp mënul génn biir jàmm biir jàmm jooju ñaari bi itam mooy gis nañ ne mooy bi may jeexalee sax mooy taxawaay bi way juram amoon muy Cheikh Ahmadou Bamba ba ñëpp dëgmal si ko naar yeeg ñu dul naar yeeg ñi way gëm ñeeg tubaab yeeg ñëpp dëgmal si ko muy uuf ñëpp di jëflante ak ñëpp itam gis nañ foofu itam ne Serigne Fallou bi nga xamante ni dem na ba toog toogaay boobu daa xam ne loolu dafa dolliku ci ak liggéeyam ba moom ci boppam sax moo daa dox ngir digganteem ak këru diine di tax moo daa jël di leen jox moo fa daa yónnee moo daa wax ay wax moo daa njëkk a wax ay wax yi rafet ci ñoom te bu ko neexoon ak dara ji ko yàlla may ak yu mel noonu mu toog te bu toogee ñëpp fekk si ko waaye nag terewul daa xam ne ni nit ñi daa dëgmal see way juram war nañ koo dëgmal see noonu te ku ñuy dëgmal si nag dangaa war a ibbi say bunt ndax nit ki bu dikkee mën a jàll si kon daal li ñuy jeexalee rek mooy Serigne Fallou moom li ñuy wax ci way yu baax ñi di leen nettali benn njariñ rek la am muy ñu xool jikko yi ci ñoom ñu roy ko kon nekk na koo xamante ne nii bu ñu ko jëlee ndax njabootu sëriñ bi yëpp noonu lañ mel waaye comme que moom moo aaye li ñu wax ci moom xëy na tuuti la ci la ñu waroon a mën a wax ci moom waaye xëy na mbiru média ak yu mel noonu ak waxtu yi mooy tax ñuy tënk waaye doon na koo xamante ni li ñu fi sotti ci njariñ warees na cee mën a roy kon nag émission bi képp ku ko seetaan am nga mission ne jox nan la loo war a roy Serigne Fallou kon nag li la dese mooy nga jéem a roy Serigne Fallou xëy na nag mel na moom yombut waaye nag roy ko ba boo melul na moom it am loo yokk ci sa dund lu baax loolu moom ko ne mën na ko kon di sant ñëpp di sant kilifa yu tedd yi di sant yi itam ñuy doon topp ci site bi di ñaan suñu borom mbooleem lu ñu fi wax te mu yiw yàlla na ko def yu sotti ko ci jamono bi ñëpp bokk ko mbooleem li ñu fi wax it te mu xaw a kii di ko jéggalu ndax bu ñu sañoon ñëpp dañ ci jariñu kon in uriidu illa islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Modou kàddu yi am na solo macha allah kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon topp ci plateau spécial bi ci suñu chaîne bi di Gëstu Xam-Xam TV loolu mu nekkoon waxtaan boo xam ne ñoo leen ko indiloon tey jii àndoon ci ak ay boromi xam-xam Serigne Cheikhouna Mbacké mu Serigne Mamour mu Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké waaye itam àndoon ci ak itam Alxaaji Serigne Ndiaye àndoon itam Serigne Modou Diop waaye itam àndoon ci ak Serigne Chouaïbou Bousso Serigne Abo ñoom kenn ku ci nekk doon ci amal ay jàngat ak ay gëstu yu am solo yoo xamante ne bii amal nañ ko tey jii mu nekkoon plateau bu am solo kon yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon topp ci chaîne bi di Gëstu Xam-Xam TV ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di rafetlu seen ànd ak ñun saa su ne waaye itam di jéggalu bu baax a baax ndaxte sëñ Modou Diop ñu ne ko sànq média moo demee nu ni mel lépp loo xamante ni wax nañ ko ci lu jub rek ñu santee ko borom bi subhanahu wa taala lépp loo xam ne lu xaw a nuru rëcc la ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax te xam ne gàtt xam-xam ak ñàkk fasaaxa ak itam doyadi doomu aadama moo waral lu ni mel kon ki nekkoon ci kàddu gi di seen mbokk Mame Mor Fall ngeen doon ci xarale gi ak seen mbokk Cheikh Moustapha Diop ñu leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen jox dig daje beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbindeefi ay ji neex na Mbàkke Cheikh Fallo fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke sengul daagul dugal tariqul ay Alaaji Fallo yaay Rasulullahi jam nga fa Makka fam nga ni lilaay Alaaji Fallu yaa juboog lilaay am nga ni li yàlla hubbulaay fam nga ni li